يشفع له في مماته. من أول يوم في عمري سمعت أبويا وأمي بيسلوا عليه اللهم صل عليه. رسالة تمام والحبيب مسك الختام، طول حياتي في صلاتي بدعي صلي وراه. محمد نبينا بنوره هدينا، من مكة حبيبي نوره سطاع المدينة. من صلى صلاته وتحلى بصفاته، يا بخت اللي في دله ماشي يشفع له في مماته. من أول يوم في عمري سمعت أبويا وأمي بيسلوا عليه اللهم صل عليه. رسالة تمام والحبيب مسك الختام، طول حياتي في صلاتي بدعي صلي وراه. محمد نبينا بنوره هدينا، من مكة حبيبي نوره سطاع المدينة. من صلى صلاته وتحلى بصفاته، يا بخت اللي في دله ماشي يشفع له في مماته. من أول يوم في عمري سمعت أبويا وأمي بيسلوا عليه اللهم صل عليه. رسالة تمام والحبيب مسك الختام، طول حياتي في صلاتي بدعي صلي وراه. محمد نبينا بنوره هدينا، من مكة حبيبي نوره سطاع المدينة. Salam alaikum téléspectateurs Yoff TV, encore une fois plaisir la jàkkaarloog yéen ak fii nag sunu plateau spécial guddi koor te ak sunuy invité tey nag man duma ci wéet benn yoon donte Al Géral nekk fi waaye nag am naa invité boo xam ne kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal rawatina ci art bi muy musique ak hip hop. waaye balaa boobu nag damay remercier samay sponsor ku ci mel ni Machallah traiteur ak salon de beauté Blanco Black. ñoom nag ñoo ñuy gunge sunu émission guddi koor yi pendant tout le mois de Ramadan. Alsane nag bala ñuy dem nag si invité bi dinañ seetaan kilibam pour nit ñi mën a gën a xam kan mooy invité Thiat tey ci seen plateau spécial guddi koor. waaye balaa boobu maa ngi nuyu téléspectateurs yëpp ñu ñuy suivre un peu partout dans le monde à travers télé bi, waaye tamit sunu internet yi ñuy suivre tamit via notre page Facebook wala YouTube. ñoom tamit nuyu naa leen di leen wax ni nag dal leen ak jàmm seen plateau guddi koor ak Thiat ak invité am. Alsane bu baaxee rek ñu dem régie seetaan clip nag sama invité tey artiste la am international ay ca ñu dem Alsane. Vocabulariser sama tour, fait pour la isaliser. Tour bi law no yang koy dégg fait pour la isaliser. Japine no ñëpp yee, kay leen ñu isaliser. Ñëpp la woo ci épidémie bi isaliser. Oh yeah, no stress rapide, oh yeah. Isaliser. Step back, step costume, sweat fashion. Isaliser. Sans payer day doj quand sérieux. J'ai contaminé tout le monde ici. Brisaliser le mécanisme. Bogosité, c'est mon nom d'usine. Faire la différence, c'est l'objectif, pas de copine. Vas-y, approchez et bienvenue. Papa King Lebou est revenu. Welcome to King Lebou Avenue. Traditionnellement, les terrains vendeurs avaient
ci jàmbine génie ak talent ci raffiné talbe leen jomal nii dama temba visualiser na gembini allez on change prise à légion jusqu'à Tchagaï pas de chichi pas de pagaille internalisation vision de Shanghai parce qu'il paraît je suis soft les meufs me surnomment Kani me surnomment Kani les meufs me surnomment Kani visualiser na ba fépp sim nga king lebo ngi nii king lebo ngi nii vocabulariser sama tour fait pour la visualiser tour bi law no yaa ngi koy dégg fépp fait pour la visualiser capine na ñëpp yee kay leen ñu visualiser ñëpp la woo ci épidémie visualiser oh yeah no stress rapide oh visualiser des packs des costumes sweat fashion visualiser sans payer day toj concert yëpp visualiser yangi gun shot tek kirimo auto mbalit flow tek tilimo gembi saful paccal kilimo brisaliser fépp gal sen moy pirimo sécuriser brise ville ni kekendo liste bi fi cité ñoko fekkendo faye kulu takku tekendo ay arme sama tang like taekwondo t'as validé mais sont te brisaliser le style et le flow tous sont brisalisés je parle français comme un sénégalais la langue nationale pour te régaler wolof di barrière mais langue bourriche feñal rap gal sen ni langa bourri percé ak vitesse ou Lamborghini Sénégal digue ba États-Unis parce qu'il paraît je suis soft les meufs me surnomment Kani me surnomment Kani les meufs me surnomment Kani ay ci mi ngi noonu brisaliser ak ki nga xam ne mooy Paco Briz tey nag moo nekk sama invité def clip boobu am solo macha allah Paco ma bàyyi la rek nga nuyoog téléspectateur Yoff TV ñu ñuy seetaan waaye tamit jàppal ni Sénégal yëpp ñu ngi jàkkaarloog yow tey di la seetaan. waaw salaamaaleykum maa ngi nuyu waa Yoff yëpp di nuyu képp ñi nga xamante ne rek ñu ngi seetaan émission bi. di profito di baalu ak ñëpp ñi nga xamante ne nii ñu ngi nekk di suivre en ce moment émission bi di leen wax maa ngi leen di baalu ak di leen wax que ni yàlla na yàlla nangu ñaan yi nga xamante ne ñaan nañ ko ci koor gi yëpp comme ñu ngi koy waaj a matal yàlla def tamit ñu am doole poche yu mën a dimbalee suñu njaboot yi dimbali suñu proche yi ba korité gi ñu nar a dem mu nekk korité gu neex daal. incha allah Paco nga nekk nag artiste jeune talent étoile montante nga ñëw rek na gis sa tur def ko Paco Briz pourquoi Paco Briz tur bi lan moo ko indi. bon Paco mooy par exemple xam nga Pape laa tudd te d'habitude fii nii boo tuddee Pape rek dañ lay faral di wax Paco. Paco bi looloo ko indi wala Papis voilà. Paco bi looloo ko indi Briz bi. benn tour la boo xamante ne dama ko choisir juste pour wane appartenance bi ak Briz bi ma xamante ne ni moom lañ moo ñu dal sa tour fii Briz comme ay lébu lañ te lépp looy def da nga war a wane culture bi nga xamante ne ni moom nga yor donc Briz bi looloo waral ñu indi ko donc Paco Briz pour wane ne ñu ngi dëkk ci dëkku ndox ñu ngi dëkk ci dëkku lébu loolu la quoi. d'accord loolu am na solo waaye Paco bëggoon nañoo xam nag en tant que lébu ndax lébu luñ ko xamee mooy gaal ak napp lan moo tax nga jug rek dugg ci li nga xamante se nii mooy musique. waaw man souvent question boobu damay xaw am tuuti problème sax pour répondre ci parce que nekk na loo xamante ne au début nekkul woon rêve par exemple nekkul woon loo xamante ne da nga juddu rek ne lii laa bëgg def. dañ juddoo Yoff yaroo fi màggee fi jàngee fii nii fii lañ defee cycle primaire secondaire ak yëpp école 1 jóge école 1 nekk CEM Yoff jóge CEM Yoff dem LPA jàngee foofu am bac université lañ defee 2 ans après je pense après loolu si lañ soog a commencé am idée wu def li nga xamante ne mooy passion parce que ku nekk da ngay tamit bëgg di wane li nga xamante ne day nelaw si yow daal. malgré que am nga loo xamante ne sa parents yi loolu lañ la sas ne la lii lañ bëgg nga koy def mais nit ku nekk am na loo xamante ne luy nelaw la ci moom. soit sport lay nekk wala musique wala lépp li nga xamante ne daal loo bëgg la donc loolu la woon après ma koy suivre doon ànd ak ay gars yu dëkk Yoff fii waa DMC doon ànd ak sama frère muy manager Sadi Squad mu nekkoon benn groupe de rap bu nekkoon Yoff bu ñëpp xamoon la di leen nuyu. loolu peut-être bokk na ci li influence lu bari ci amour def musique bi après ñu commencé di ko fooyee temps université je me rappelle temps yi grève yu bari woon gars yi duñ ñu fay bourse yi gars yi di grève ñuy am temps ci suñu bopp toog di foo ci affaire yi. soogoon dugg studio c'était en 2013 je pense 2012
après ñuy foo di defantu ba affaire yi commencé jël forme ñuy def dem studio di foo am benn son ñaar après fan buzz bi commencé yaatu xam nga Yoff macha allah gars yi moom bu ñu gisee ngay représenté rek dañ lay jàppale bu baax looloo waral après ñu commencé di ko def ba mu commencé sérieux bañ gis si label bu ñu signé. ñu siy joob ak moom ba génnee si benn album di préparer yeneen activité actuellement quoi. d'accord Paco ban label nga nekk. waaw actuellement maa ngi jéggi raay benn label la bu nekk Pikine ginnaaw raay maa nga fa depuis fin 2016 maa ngi foofu di liggéey. d'accord am na solo Paco nag nuñ ko xamee nekkoo ci judduwoo ci famille musicien bokkoo ci te ñu seetlu ko ni Sénégal début yi day métti trop parce que parfois parents yi dinañ nangu mais am na ñoo xamante se ni duñu nangu nan nga dundee woon sa début carrière ak say parents. waa début bi moom xam nga man nitu kersa laa mës a doon début bi dama amoon tuuti kersa pour wax leen ne damay def musique ak yooyu daal. te ak bët bi nga xamante ne moom lañ doon xoolee artistes rappeurs yi fii jamono jooju nekkul woon bët bu baax daal parce que d'habitude dañ doon wax ne artistes yi dañ violent dañuy saaga dañuy insolent genre affaire yooyu noonu genre ay dañuy xeex wala dañuy defante ay affaires yu ñaaw daal image boobu moo amoon ci benn rappeur par exemple bu nekk Sénégal ne day rap donc loolu la woon début bi man dama amoon benn kersa trop pour wax leen ko malgré que maa ngi ko doon def parallèlement di jàngi ji. dañuy gis ne yaa ngi ci sa activité normale mais parallèlement nga koy def je me rappelle bi may def sama premier vidéo waxuma woon waa kër ga ne damay rap genre affaire yooyu daal mais je me rappelle bi may def sama premier vidéo si la ki may defal clip bi ñëw ak ay trépied wam caméra yi ñëw kër ga ñu nekk sama nekk añeef ak yooyu après ñu génn dem ma ne leen damay def vidéo après daf leen xawoon jaaxal tuuti depuis lors après si lañ xam après man moom sama papa ak sama yaay ak samay tante ñoom ñëpp ñu ngi ma si jàppale actuellement ñu ngi may encouragé bu baax c'est juste que début bi peut-être maa doon am kersa pour wax leen rek mais. su ma nañ ko accepté nañ ko ñu ngi ma siy ñaanal ñu ngi ma siy jàppale di ma si encouragé bu baax a baax quoi. d'accord Paco nag ñu gis artistes yi bu ñuy soog a fël dañuy soxla li nga xamante ne mooy soutien financier ak yooyu mu mel ni am na ku nekk sa ginnaaw boot la di la jàppale. financièrement ñun dañuy financer suñu bopp depuis ñu commencé musuñu am koo xamante ne day nekk ci gannaaw loo soxla mu ne la acca lii la loo war a def ñu ne la acca lii la boo waree vidéo ñu ne la acca lii la ñu ngi sant yàlla depuis le début ñu ngi liggéey ak samay moroom ñi nga xamante ne ñoo doon ànd ay amis d'enfance lañ ñu waa Team Brise di leen nuyu bëgguma lim sinon damay jum mais ñoom ñëpp dinañ reconnaître aussi li may wax ni parce que déjà début bi la woon ñoo doon ànd depuis temps xale bokk école ba affaire yi commencé màgg ñu gis ne damay yëngu ci benn affaire ñoom ñu ñëw tamit teg ci seen loxo depuis yàgg na donc di defantu ay affaire ay concertantu ay showcase di récolter tuuti xaalis je pense que ak loolu lañ commencé di defantu ay dem tourner ci biti bu ñu invité concert boo xamante ne nekkul Dakar ci loolu la ñuy jël passe wala yenn saa ay gars yi ku ci yor oto ñu jënd essence dem ba ay Thiès jouer après ñibbi sewaat jënd pain wala reer dem ñibbi donc noonu la commencé. ba ñuy commencé di am ay cachet nànk-nànk di ko dajale ay cachet nànk-nànk peut-être nànk-nànk boobu noonu mooy waral nga am fitu def vidéo tey nga fay lu cher ñu defal la vidéo nga am audace dem ci télé yi. toog représenté gox bi nga dëkk am audace toog di def ay interview am audace nekk peut-être benn artiste boo xamante ne da nga bëgg yéeg gars yi xam ne am na artiste bu tudd Paco Brise bu dëkk Yoff bi représenté Yoff bi représenté Sénégal mais ba ni may waxee ak yow nii ñu ngi sant yàlla bu baax lépp lu ñu def rek ñoo ko defal suñu bopp. alhamdulilah may fàttali rek téléspectateurs yi ak internautes yi ñuy seetaan yeneen seen plateau spécial Guddi Koor tey nag yaat dafa am invité Paco Brise nag di artiste rappeur fii ci Sénégal Paco génne nga album bi mi ngi def 10 titres album bi yan jafe-jafe nga si jànkonteel. bari woon trop parce que début yombul daal maanaam bu fekkente ne da ngay def benn affaire pour la première fois nekkul luy ñëw rek yàlla sottil ko noonu parce que yàlla ay mbiram début bi bu fekkente ne da nga am envie te amagoo yenn support yi amagoo yenn bras longs yi wala yenn perspectives yi dajeegul doo mën a gaaw réaliser ay affaire te noonu la woon amoon nañ son yi yàlla def ba léegi ñu ngi ci benn studio ñu fa doon liggéey ba am paquet ju son yu bari ñu tànn ci 10 ne dañuy def album. génne album c'est facile maanaam génne ko mu dem ci plateforme yi gars yi seetaan ko wala YouTube c'est très facile mais pour nga def benn affaire bu bëri bruit peut-être communication bi ànd ak album bi
concert yi nga war a organiser pour album bi vidéo yi nga war a def pour album bi donc loolu c'est énorme quoi c'est quelque chose donc dafa laaj budget bu am doole amoon nañ ay jafe-jafe mais ak yàlla ni mu ñuy dimbalee rek à chaque fois dañuy am fit pour def benn affaire ñu dajale avant ñuy génnee album defoon nañ ay tournées yu ndaw jéewantu nañ ci ay concert xam nga affaire année scolaire bi décembre bi génne goo album mais ñu ngi lay xam nànk-nànk maanaam cachet bi mu ngi moyen mais mën na fàtt tur. da ngeen a def terrain bi ba pare daal. exactement léegi nag loolu moo waral biñ paree si loolu ñu dajale liñ amoon yëpp sotti ko ci biir album bi ñemee def Sorano ñemee def ay album ci bracelet ainsi de suite comme ni ma ko defee woon noonu. d'accord Paco mu mel ni artistes yi bu ñuy soog a ñëw seen première sortie dañuy ñëw def single yow nga ñëw def album. lu tax loolu li tax defoo single te ñu ci bari dañuy def single maanaam dañuy way amour pour fël wala ñu way li nga xam ne mooy religion benn sëriñ wala genre yooyu yow nga ñëw def album noo dundee loolu. pourtant am naa ay single def naa ay single je me rappelle avant album bi defoon naa ay quelques singles benn vidéo laa jëkk def mooy li ma doon expliquer nii sama premier vidéo boobu fekk na nekk gu ma kuy génne album. def nañ vidéo def ay single jouer ay concert ba pare tour bi di commencer di dem nànk-nànk daal si lañ am fitu génne album. du coup album bi peut-être si la ñu bëri xam. au niveau national mais d'habitude du ñuy génne album dañuy def yu yam 4 wala 5. 7 yow nga ñëw fël ak gorolo bi. waaw mais am na ñoo xamante ne. macha allah di sax dañ ne dafa ndaw de am na ñoo xamante ne dañuy yaakaar ne da ngay def album ay 18 titres ay 20 titres mooy comme li nga wax rek xam nga man par exemple dama nekk koo xamante ne dama trop exigence yi li may def par exemple man dama trop perfectionniste du ma bëgg di def en tout cas. su may def daal damay bëgg mu nekk lu concentré lu am valeur lu am niveau. par exemple ñi nga xamante ni ñoom nga koy présenté ñu mën a fier si yow peut-être lu attente bi yàgg boo leen joxee benn affaire dinañ respecter sa liggéey maanaam lu mu bëri buñ ko dégluwee tey suba dañuy bëggaat yu bees. Sénégalais noonu la mel en général nit noonu la mel bu amee lu bees bu ko xasee consommé après day bëggaat lu bees day mel ni nga jënd yére sol ko benn yoon. photo aussi après doo si photo waat lu bari daal da ngay bëgg bu bees c'est la même chose ñun produit yi ñuy def di ko jox gars yi lu mu néew wala lu mu bari gars duñu mës a doyal. du coup man de préférence damay bëgg di concentrer et di 10 titres gars yi dañ ne dafa ndaw sax mais. kon yaa ngi waajal lu gën a rëy. waaw ñu ngi waajal daal ay affaire d'accord incha allah clip bu ñu ibbee nag muy Brisalisé. ñu bëgg nga wax ñu ci tuuti ci clip bi inspiration bi ak pourquoi Brisalisé. Brisalisé benn kii la Brisalisé brise moom mooy sama tur dañ ko vocabulariser rek comme ni gars yi di faral di wax naan sénégaliser comme genre affaire yooyu noonu créer benn vocabulaire Brisalisé c'est-à-dire pour wane suñu manière de faire ci milieu bi ñu ne. wane suñu style wane suñu image wane suñu façon de faire daal looloo waraloon Brisalisé bi je pense bi mu génnee après am na benn impact bu mu def peut-être lu ci gars yi découvrir peut-être wane na ne Paco Briz voilà ci fans yi ak ci Sénégal ñi nga xamante ne peut-être xamuñu ma woon découvrir nañ ma ci amoon na daal benn affaire résultat amoon nañ ko ci daal. Briz Paco bëggoon nañoo xam tamit sa vie d'artiste ban sensation nga am ci nekk fi Yoff ak euphorie bi au début citoyen simple nga woon comme ñëpp nekk étudiant nekk université nga jékki-jékki rek succès bi commencé ñëw loolu nan nga ko dundee fii ci biir Yoff. honnêtement nag fii nii moom. peut-être bu ma demee feneen de xëy na bu ma jógee Yoff ma dem yeneen secteur lay sentir ne nit ñu ngi lay xàmmee ay diw kii du Paco wala genre affaire yooyu kaay ñu photo wala yooyu mais Yoff fii nii mosuma am sax benn affaire bu ndaw ne damay sentir sama bopp bu la marqué fii non déedéet juste que gars yi fii man fii laa juddoo fii laa yaroo fii laa màggee man je me sens chez moi par exemple su ma duggee Yoff samay rakk laa gis samay frère samay maam samay bàjjen samay amis d'enfance fii laa juddoo fii laa yaroo malgré que yenn saa nit yi dinañ la gis xëy na peut-être dañ lay gëj a gis si nit yi nii ngay nekk sur le terrain souvent parce que da ngay xaw a nekk si liggéey bi. du ñàkk tam yenn saa nga génn kenn gis la nuyu la affaire yooyu encouragé la mais du ma mës a sentir ne waaw gars yi ñu ngi gis ne man je suis quelqu'un wala genre affaire yooyu noonu parce que mosuma leen wan affaire ay léegi man lii laa wala genre affaire yooyu parce que fii tànk neen def naa ko fii
def nañ bàlleen ma si terme bi ñu ñëpp dem nañ kësub sangu fa te duñ sol yére foranku sàcc ay jën def lu nekk fii laa ko defee donc mënu ma fi jaay kenn dara li ngay wax ni xëy na bu ma génnee si biti daal laa koy sentir par exemple su ma génnee dem Pikine wala ma dem Guédiawaye si banlieue bi wala ma dem feneen buñ ma gisee dañ naan wax booy Paco gayen naka mu nangam ñëw kaa ñu photo si laa naan kon man affaire yaa ngi toj dëkk bi voilà mais fii sant yàlla gars yi dañ lay encouragé dañ lay def comme seen mbër mais du ma fi mës a sentir affaire yooyu parce que fii la lépp xewee quoi voilà est-ce que ñoom ñu ngi lay cons kon bien sûr bu baax kañ bu baax a baax fii da ngay gis par exemple su ma xewlee nii su ma organiser concert day mel ni benn Malick Niang mooy bëree par exemple nii gars yi di ko waajalee day xaw nduru loolu daal xam nga beneen côté sax man mbër laa fi daal su ma mënee wax parce que dama leen di représenter comme mbër ni muy représenter secteur am donc concert bu amee dañ lay encourager. ñu ngi lay jàppale bu baax daal waaw ñu ngi may jàppale bu baax da ngay gis ay xale yu ndaw dañuy dajale ay 100 francs bu ñu annoncé datu concert exemple Grand Théâtre bi ñu koy def je me rappelle am na xale yu bëri dañ doon ñëw naa ma sama passe lii moo si des yor naa 1000 francs des na temps ma leen di may nii pour ñu dajale sama boy koñ ak yeneen boy yu dëkk secteur yeneen yi donc da ngay gis ne ñii ñu ngi ancré wu si yow li ngay def ñu ngi bëgg ñëw seetaan yow li ngay def parce que référence nga frère nga si ñoom idole nga tamit si ñoom daal di ko ni ñuy dajalee pour ñëw yow day daw sa yaram da nga naan mais xale yi yëpp dañuy bëgg passe souvent nga gis benn maire boo dajal wala benn koo xam te ne daal moo la mag naan la yow yaay Paco Briz yow sama doom bi ni mu ma sonalee say woy nangam sa concert bi daf ma sonal ba ma jox ko passe jëndal ko t-shirt donc loolu di leen delloo njëkkal waa Yoff yëpp di leen wax ni grâce à vous ñu réussir affaire yooyu te di leen delloo njukkal bi à chaque fois man du ma tàyyi di remercier gars yi di remercier ñëpp ñi nga xamante ne dañ siy jàpp ndax tey weesu na Yoff fu nekk la nit di woote di solliciter tamit quoi. D'accord merci Paco si éclaircissement boobu dañuy ñëw nag dugg ci point actualité te ku wax actualité nag wax Covid 19 bi ndax plus d'un an mi fi yàqal na lu bëri ci li nga xamante si nii mooy secteur yëpp rawatina yenn secteur artistique yi ndax lu bëri tëjoon na concert yi arrêté woon na événement yu bëri activités yi amatul nan nga dundee loolu Paco. waaw metti na nag comme képp ku nga xamante ne day yëngu ci ay activités yuy rassembler ay nit waaw ku xam suñu milieu xam ne dañuy dox ci ay affaire de rassemblement affaire de dajale ay nit loolu moo ñuy may benn rentrée d'argent bi daal ba nga xamante ne di nga mën a survivre ci sa ay projet à venir ci perspectives yi di ñëw di nga mën a organiser ci at mi 3 concerts yu mag mu mën la may at mi ci topp nga mën a financer sa ay projet à venir boo seetluwee ñu ngi gëj a yëngatu carrément comme def benn événement bu mag depuis 2019 plus précisément octobre 2019 laa mujjee def concert bu mag mu nekkoon Grand Théâtre donc après loolu maa ngi doon projeté génnee beneen album ci 2020 bi ak yeneen date aussi yu gën a mag mais malheureusement ci 2020 bi ci la après Covid bi ñëw après arrêté liggéeyu ñëpp muy man muy képp kuy yëngu ci milieu wu rassemblement même ñi nekk ci bureau yi sax dañ leen doon tënk ci ay affaire de quarantaine affaire de 1 mètre yi takk masque du coup xam nga ko ñuy tënk ci ay 10 personnes ci benn espace rawatina yow mi di dajale ay 1000 et quelques nit donc loolu dafa bloqué woon lu bëri ba day feeñ actuellement ci musique Sénégal day feeñ ci ñun muy man muy keneen kuy def musique wala sport day impacté aussi yow donc bari na lu mu arrêté bari na lu mu tardel boo gisee affaire yi yéex ba tey loolu mooy majeure partie wul mooy woon 80% wu retard bi suñu liggéey pour man 2020 bi c'est année boo xamante ne ni dafa nuloon loo si deful doo ko si def wala loo si jotoon def da nga koy perte tamit daal. D'accord ci Covid bi la ñuy des ci côté sensibilisation ak activités yi ndax yéen a ngi si doon yëngu yéen ak seen staff yéen a ngi doon yëngu ci wàllu sensibilisation wala aide yi wala côté social bi. waaw exactement ñu ngi si doon yëngu bu baax a baax kañ bu baax a baax parce que nee nañ ku nekk yow fii nga dëkk nga mën a njëkk teg sa tànk pour ndimbal buy am foofu nga koy njëkk andi. defoon nañ ay distribution masque ay gel affaire yooyu noonu distribuer ay eau de javel dem si daara yi defoon nañ ay affaire sensibiliser. voilà defoon nañu ay activités yu bari daal la may plané exactement la nag la parce que d'habitude dañuy faral di yëngu ci social bu baax day am ay collaborateurs yu ñëw ñu ànd ak ñoom wala ñu décrocher ay collaborateurs xëcc leen ci suñu secteur fii leen dëkk donc dañuy ñëw pour une première defee ko Yoff voilà defoon nañ ay affaires yu bari daal ci temps Covid bi sensibiliser gars yi je pense defoon naa émission fii tamit di sensibiliser aussi gars yi ci exigence su affaires yi nga xamante ne moom la ñu war a moytu
pour bañ a contaminer wu je pense defoon nañ émission waxoon ci affaire yooyu yëpp daal donc participer woon nañ ci bu baax. d'accord mu mel ni rek loolu day confirmer ñu bëri lu ñuy wax ñu naan que ni Paco day yëngu lu bëri ci wàllu social à part Covid bi yan activité sociale ngeen nga tàmm di def. bon d'habitude doon nañ faral di dem ci daara yi di leen nemmeeku daal di xool seen toogin surtout côté sedda bi d'habitude ñun bon man particulièrement am na ay gars yoo xamante ne ànd nañ def daal ay affaires sociales mais nekkul lu ñu doon médiatiser daal parce que d'habitude comme li may wax rek xam nga nit ñu bëri dañ tàmm bu ñuy def dañuy faral di yóbbu caméra gars yi di ko wane. c'est bien beau parce que dina gonfler sa CV côté bu dee da nga am benn association. bien déterminé tey lan nga def say activité tey boo defoon benn dossier rédigé soxlaa financement que ni da nga bëgg a dem jàppale ay talibé wala da nga bëgg a dem jàppale ay ñi nga xamante ne soxlaa nañ ko. donc yooyu entreprise dañ lay laaj lan mooy sa CV lan nga jot a def lan mooy say activité déjà en cours ak yan nga def ba pare du coup loolooy waral gars yi di filmer di teg du ma leen blâmer quoi mais man de préférence def nañ ay affaires yu bëri yi nga xamante ne ànd na ak ay nit ñu filmer ko. man plus particulièrement ak sama ay gars yoo xamante ne nii bugguma lim def nañ ay affaires yoo xamante ne dañuy ñëw rek fekk ay nit yoo xamante ne am nañ besoin wala fekk ay famille yoo xamante ne dañ diminuer wala soxla nañ dimbal dañuy ñëw def ko discrètement te kenn du ko yëg donc man de préférence pour man loolu mooy l'essentiel mooy nga def daal te yàlla tax rek. d'accord loolu moo nekkoon point actualité Covid waaye tamit amoon na lu fi jotoon a xew ci Sénégal ci mois de mars bi muy émeutes yi ak manifestation yi Paco nan nga dundee loolu ak jeunesse bi nouveau type de sénégalais bi nan nga ko gisee ban jàngat nga ci am. waaw comme bépp sénégalais rek comme bépp jeune bu ne Sénégal di suivre actualité di xam li nga xamante ne moo fi xewoon waaw parce que ñun. xam nga artiste yow tu es appelé à ce que nga jël position ci benn côté da ngay taxawu sa gox boo nekkee artiste nekk porteur de voix donc dafa am ñoo xamante ne nii seen làmmiñ seen gémmiñ àggul fenn fi bu ñu waxee peut-être day yem seen saal wala mu yem seen njaboot wala mu yem seen koñ tey bu la yàlla mayee nga am baat par exemple boo waxee ñu médiatiser ko boo waxee ñu bàyyi la xel yow tu as da nga war a def ci loo nga xamante ne ni nit ñi dañu war a gis ne yow da nga war a andi sa xel ci li nga xamante ne peut-être moo xew wala da nga war a engagé wu bu dee benn affaire la boo xamante ne gis nga ne day gaañ dëkk wala day yaaxal jeunesse lépp lu mu mënti doon en général muy li fi xewoon ak lu fi xewoon 2000 nangam ak 1960 ak ci régime yi fi njëkk ñëw ba nii lépp lu fi xew bu fekkente ne artiste nga da nga war a jël position ci benn côté par exemple da nga war a taxawu dëkk bi da nga war a wax indi solution pour li nga xamante ne moo fi jotoon xew donc comme ni mu demee woon ñun tamit toog nañ observer parce que ñun duñ demee euphorie duñ demee ak tëll rek nga naaw di wax wala ngay jël position toog nañ xool lan moo waral mbir mi. même avant loolu aussi def naa benn son bu tudd li ma metti sama dëkk je pense bi ma koy def période yooyu la Covid doon soog a dugg si c'était en 2020. xam nga boobu affaire yi ñuy wax nii récent nii boobu xam nga ñëwagul woon. loolu benn son la bu def 6 minutes ñu wax si ay affaires yu bëri donc titre bi rek day wane ni yaa ngi observer dëkk bi li ma metti sama dëkk ay affaires yu bëri yi nga xamante ne mu ngi fiy xew côté social du moins côté fait divers côté politique. côté comportement si nit yi côté religion ñaari korité yi fi xew ñaari tabaski yi. mais bi affaire yi amee ci mois de mars bi dañu gis ni rappeurs yu bëri dañu jóg def ay single ñii def ay compilation Free Sénégal loolu est-ce que li tax yëngu woo ci. waaw man moom jotuma woon def son Free Sénégal choix la woon parce que bu ñëpp waxandoowee rek day mel ni après dégg bi day des day mel ni ñëpp yuuxundoo ci benn espace bien déterminé kenn du xam ne kii moo yuuxu wala kii moo yuuxu wala kii moo yuuxu. mais en tant que jeune acteur nga nekk fii Yoff am fi kàddu lool am fi ay fans yu bëri macha allah manifestation yi ay jeunes comme yow ñoo ci nekkoon nan moo pourquoi génnoo nga wax ak ñoom wala da nga xalaatoon ni instant boobu boo waxee duñ la dégg. wax nañ pourtant de jusque xam nga ne da nga am sa plateforme yooyu exprimer woo comme tey par exemple maa ngi émission mën naa wax ci loolu noonu. am naa sama ay plateforme am naa sama ay réseau damay def ay direct damay wax génn naa dem place de l'Obélisque bi marché bi amee dem nañ def direct partagé ko ak ñi nga xamante ne suñu ay coéquipier lañ suñu ay nawle lañ nekk ci milieu bi ñu def benn mouvement wax ku nekk wax ñu rassembler dénoncer yi wax jeunes yi ñu yemale tamit affaires yi parce que nekku ne dañuy ñëw dee leen def lii sànni leen wala yi ku ci nekk ak ni nga koy defee man plus particulièrement demoon nañ place de l'Obélisque man demoon naa sama gars yi demoon nañ artistes yu bëri Sénégal demoon nañ ñu daje foofu
jusque du da ngay jël position ne da nga war a faral diw wala da nga war a faral diw. ñun Sénégal moo ñu yëkkati woon di toog di gis ay nit di dee di gis ay policiers di tirer ay jeunes ñuy dee di gis ay bakkan di rot mu wóor la ne kii jeune la il était ambitieux war a dimbali ay njabootam tey ngay imaginer yaayam toog gis ne rey nañ ko papam toog gis ne rey nañ ko famille am toog mën na nekk yow mën na nekk sa rak donc ñun loolu moo ñu metti woon man bokk man loolu moo ma metti woon. loolu moo la metti woon mais mën nañoo xam tamit est-ce que manifestation yi tu étais pour ou contre ndax xale yi nu ñu génnee woon ak kas yeeg yooyu Auchan yeeg yeneen structure yu bëri yoo xam ne dañ ko saccagé. waaw j'étais contre gars yi di dugg di saccagé ay Auchan wala ñuy yàq lépp li nga xamante ne daal ay ndaw Sénégal dañ fay liggéey. am na idéologie yu bëri nee nañ ay Auchan français yi ñoo ko moom nangam ay France dégage idéologie yooyu noonu ku si nekk ak sa fi ngay xalaatee mais man plus particulièrement dénoncé naa affaire yooyu parce que buñ yàqee liñ yàq nekkul France même bu fekkente ne ay entreprise française la mais ñi fiy liggéey tamit ay sénégalais lañ say frère lañ say sœur lañ saccagé jël affaire yi dem man image boobu noonu dama amoon benn rus bu ma am daal bu may gis opinion internationale bi di ko partagé. C'était pas image du Sénégal. D'accord. Mais nit ku nekk am na droit nga am lu la metti ci dëkk démocratie lañ nekk nga génn dox marche pacifique def ko man loolu je suis pour mais pas di yàq wala violence noonu nekkuma ci di prôner loolu daal. D'accord am na solo di rappeler rek téléspectateurs yu ñuy seetaan ak internautes yu ñuy soog a rattrapé yéen a ngi seen plateau spécial guddi koor tey nag man caat ma ànd seek Paco Briz mooy sama invité tey ñu fas yéene toog nag jàkkaarloo gi yéen suñuy téléspectateurs bégal leen bala ñuy dem régie nag seetaan beneen clip ñëwaat ak Alassane dama leen di wax rek ni serveur bi ibbi nañ ko mun ngeen a dugg woote pour participer ci émission bi wala ngeen jàkkaarloog Paco Briz tey moom carte gi lépp day leer da ngeen ko bëgg a laaj lu nekk mën ngeen profito ci woote ci serveur bi ba di leen fàttali tamit ñu ngi ànd ak sunu sponsor yi salon de beauté Blanco Black ak Machallah traiteur comme tous les soirs ci durant le mois de Ramadan ñoom ñoo ñuy accompagner nag ci sunu plateau guddi koor Assane bu baaxee rek ñu dem régie seetaan benn clip Paco ñëwaat. Li ma metti sama dëkk médiocrité mooy def buzz li ma metti sama dëkk vulgarité moo fi fës li ma metti sama dëkk li ma metti sama dëkk li ma metti sama dëkk médiocrité mooy def buzz man li ma metti sama dëkk ñi ci ëpp la ma ñu gën a fës li ma metti sama dëkk man li ma metti sama dëkk li ma metti sama dëkk fenn ëpp doole dëkk comédie fecc ak dëgg lañ fu laala jox ko gën borom xam-xam du ci fës caaxaankat yi ñooy def buzz surtout rëngi dee la kocc seen porno lépp di dugg waral léegi gone yàqu ndax lu bon rek a fës ci génie perte temps ci réseaux sociaux la gënal am xam-xamu génie li ñu diine jàngal ci alal ju lew lañ tey la ci PMI rappeur sax bu saagawul ndey ci sombam bu génnee du def it sama dëkk ay mag yu baax fi dëdd mais ndaw yaa ngi rêvé doon américain presse bi xoolul lu jëmale kanam réew fa tuñoog ay fait divers lesbienne ak góor ci gën di bëri an sunuy baaxi dem lu tax sama dëkk ñuy concours battre rek bàyyi fi miskin yi amul ay ndëkki reer li ma metti sama dëkk médiocrité mooy def buzz li ma metti sama dëkk vulgarité moo fi fës li ma metti sama dëkk li ma metti sama dëkk li ma metti sama dëkk médiocrité mooy def buzz man li ma metti sama dëkk ñi ci ëpp la ma ñu gën a fës li ma metti sama dëkk man li ma metti sama dëkk ñaari kori keek ñaari tabaski tarixa la wala commission la faute ak kii yàgg nañu dégg milliards yi ñu mal ak kii Mam Senghor Diouf Wade ba si ñoom mag kii
leen ba ci tali bi yenn accident yi da ko butal àll bi béykat yaa ngi jooy nañu gestu ba àll bi fan la Sénégal tollu ci mbiru talibé yi gouvernement ku ko jiite nga mi tooy chômage baa ngi gën di yokku gën a yokku tooy amoo xaalis ñu la laal ci yenn hôpitaux yi inauguré terre at romb chapiteaux yi ah créé bi boo amul biir internet saaru virtuel nga lépp ci base mot de passe bu rangu manqué respect waa Jamra kon est-ce que jotul ñu xooli soirée ba ñëpp a paas surtout rëb bi amatul sa yëpp a ngi tas envoyé sa photo taat yi fépp ba pare di kaas contrat si suñuy ressources naturelles yi amul transparence fi lépp lëndëm dafa timis paradis fiscaux yi dañu komis soppi suñu diine def ko mode julli woote ko julli nga ne ko bu mu la fàtte si ñaan teel nga ñaan te yaa gën a i ñaan artistes internationaux yi am sponsor ñi fi dëkk bu ñu xewlee duñu gis tous kuy wàllu waa sa ba do la or bi feeñ na mujj nañu doot ba do la ñaata at si ren ani ba do la jo la sacrifice bi jur na musiba ak ba la ñàkk esprit patriotique kenn di wax gi Mari Sagna mujj dik violence faite aux femmes am góor ñu sa dik insécurité bari da ngay mujj dit Sénégal égal yalwaankat bu toog si mine d'or am pétrole ak gaz di bekkoor li ma metti sama dëkk médiocrité mooy def buzz li ma metti sama dëkk vulgarité moo fi fës li ma metti sama dëkk li ma metti sama dëkk li ma metti sama dëkk médiocrité mooy def buzz man li ma metti sama dëkk ñi ci ëpp la ma ñu gën a fës li ma metti sama dëkk man li ma metti sama dëkk gëm kun fa yàkkul yaakaar ci xar fa xuufa petaw njabar suul lañ jiital ba alxuraan ustaas sax bu waxul ci njaaloo duñ ko fula ngir mën ci langaamu jaral na leen dëpp waxu rasul la sama dëkk fe solo ki na fekk bés bu ne ñooy waxtaane rafet xoola politicien yu mën a fen du ñu rey ci télé gi suba ngoona Zeyda Zaman wote yonant si ci jël ko def ko coowa man li ma metti ñi xam lépp fi bari te joxuñ leen noppa kay ma wax la nigga li ma metti sama dëkk mbir yi ñëpp teg nañ ci bët kenn waxul luñ mën a dégg caaxaan lënd mën a dégg nit yi waroon delloo si xelu jaami ñooy soppi waxu yàlla ngi ay ci li ma metti sama dëkk ñu àndoon ci ak Paco Briz sama invité tey invité Thiat ci plateau spécial Guddi Koor Paco nag ñu gis ni ci biir yaa ngi ci dénoncé lu bëree bëri rawatina ci politiciens yi ci yenn célébrité yi ak yeneen ak yeneen comportement yoo xamante si ni mi ngi dox fii ci Sénégal aw ba politiciens yi moom yàq nga leen si lu mel ni xeme lu waral lool. nekkul politiciens yi kese sax lañ c'est dafa général quoi. dafa général mais politiciens yi dinañ ko dagg benn par benn mais politiciens yi lan nga leen jàppal. waaw juste que xam nga par exemple artiste buy wax day nekk benn porteur de voix day waxal ay milliers de personnes. donc li may def nii son bi nii c'était juste pour le Sénégal nekkul lu génn Sénégal parce que ay réalité dëkk nga doon wax li ma metti sama dëkk donc boo génnee son bu mel nii di wax nekkatul ne yaay wax quoi da ngay waxal ay jeunes da ngay wax ak ay pa da ngay wax ak ay baykat da ngay wax ak ay mécaniciens da ngay wax ak ay diplômés yu amul liggéey da ngay wax ak ay ñi nga xamante ne dañ yàgg déglu ay promesses u politiciens da ngay yàgg wax ak ay ñi nga xamante ne dañ yàgg nekk ci ay militants wu benn parti bien déterminé promesses yi xam nga ni mu demee affaire yi depuis temps Senghor ba léegi du ñëpp ci bénéficier wu mais du ñëpp tamit ñooy am satisfaction donc da ngay jël position ñi nga xamante ne peut-être amuñu satisfaction ci ay benn affaire bien déterminée bu ñu amoon yaakaar ñu dig bi ngi leen dig deful li nga xamante ne peut-être moom lañ leen waxal ñu sentir ne tamit am na ku leen di waxal daal loolu kese la moo tax ñu wax ci politiciens yi wax ci mal gouvernance wax ci côté bépp wax ci côté société bi ni mu yàqoo xale yu jigéen yi célébrité yi waaw célébrité yi aussi xam nga. jigéen ñi surtout. clash nga leen bu baax de waaw man dama def autocritique sax parce que man artiste la célébrité la donc def naa autocritique ci suñu bopp ñun li ñuy faral di def wax naa tam ci jigéen ñi wax naa tam ci wax naa daal ay affaires yu bari ci chef wax naa loo jotee jigéen ñi ba. non du jotee de. xam nga booy waxal société doo exclure jigéen ak góor ñëpp ngay boole quoi. wax naa ci homosexualité wax naa ci homosexualité. wax naa ci lesbienne wax naa ci góor ñi wax naa ci jigéen ñi donc c'est-à-dire wax naa pour société bi yëpp donc jigéen ñi bu may wax c'est juste benn message bu may lancer pour ñu gën a bàyyi xel ci seen ay valeurs xam nga gën a bàyyi xel ci seen pudeur bi amoon mu ñëwaat maanaam léegi kersa amatul. lim naa ba lim sax rangu wax naa ci affaire peut-être loolu moo nekkoon actualité.
boo gisee artistes yi dem ba joxoñ benn affaire tudd ko rek c'est-à-dire. léegi après moom est attaqué wu la deful benn retour. Non, par non. rapport ak ni nga ko cité ba pare image am mi ngi ci clip bi. non non loolu defu si benn daf réagir déedéet est-ce que parce que dégg na du ko? moom kese laa tudd xam nga affaire bi nekkul ne moom son bi quoi passage la kese lu xew la bu doon loolu la peut-être na porte plainte peut-être journaux yi si bind yëpp na porte plainte ñi def vidéo wax na porte plainte imam yi si wax na porte plainte képp ku si jugoon wax quoi parce que lenn lu loo xamante ne ñëpp a ko naxarlu woon ñëpp ko dundandoo voilà donc man bu ma ko waxee rek day mel ni sénégalais yi ñoo ko wax du coup wax naa sax pour imam yi wax naa pour ñi di def ay ñaari korité ak ñaari tabaski wax naa ñi di jiital xar ga xuufa ji bàyyi l'islam wax naa ay julli woo te kuy julli nga ne ko bul ma fàtte si ñaan c'est-à-dire ay paradoxe la son bi daal nekk loo xam ne Voilà. lu spécial la ndax Exactement. liñ ci génn bëri na torop mu ngoog liñ ci son dénoncé. 6 minutes la donc luy wax la daal si Sénégal Paco nag mu mel ni rappeurs yi dañ leen a xamee lu xumb lu fës def fii biling biling bënn fii def tatouage def piercing te yow loolu lu ci bëri defoo ko ku ñu bu ñuy xool dañuy décrire Paco comme nit boo xam ne dafa timide dafa bëri kersa lan moo waral loolu li tax joué woo ci jeu biling biling ak piercing. damay takk bling bling pourtant damay takk ay chaînes mais nii yaa ngi ñëw simple def cool. waaw souvent da ngay comment expliquer sax man moom ça dépend rek si milieu bi may nekk mënoon naa dem concert tey di jouer damay takk chaîne peut-être ma takk leneen loo xamante ne dina xaw a extravagant tuuti mais man de nature damay sóoraale trop samay parents daal damay sóoraale samay frère damay sóoraale ñi nga xamante ne da ngay nekk tey benn référence ci ñoom parce que bu fekkente ne da ngay def benn affaire bu yàlla defee nga am tour yow yaa choisir def ko bu yàlla defee nga exposer sa bopp yow yàlla moo la may mbébét bi nga bëggoon mu ne la li nga doon ñaan tey may naa la ko moo ngi nii du coup boo ko xasee am bul xool tey kese da ngay sóoraale ëllëg. donc kon ñuy def piercing ak yooyu sóoraale wuñu. man xam nga duma leen blâmer mais man personnellement man damay envisager ëllëg samay œuvre may am fierté woon ko samay doom wala samay sët tu vois man tey jomm naa di def yenn affaires yu bëri yu gars yi di def tey di saagante wala yenn affaires yi c'est vrai que dafa bokk ci suñu art mais man damay sóoraale lu bëri. loolu dinañ ci ñëw ci kanam mais instant bi dañuy wax ci comportement physique ak habillement ak apparence kon Paco yow doo def tatouage. non defuma tatouage. ci plateau nga toog tey ëllëg mën nañ dem ba sa ampleur yegg foo xamante ñu mooy loolu day laaj ay tatouage fii ay piercing comme ñeneen ñi rek parce que au début tamit ñëpp comme yow lañ meloon mais après dañuy def milieu bi da leen di changer ba dañuy def ay tatouage ñii di def ay piercing yu kenn xamul. non man moom maa ngi sant yàlla bu doon loolu dama koy def kon mën naa ko commencer def parce que nit yi commencé nañ ma xam bu doon loolu mën naa ko def mais dama am wéeruwaay daal am naa wéeruwaay am naa tamit ay nit yuy wax ak man. am naa samay parents duñ ma bàyyi tamit may def yenn yi donc ñoom daal ñooy sama seetu su may xool di gis bu ma leen di gis ci seetu bi may xool rek. du ma imaginer tey yow sa waajur defoon loolu est-ce que dina la neex par exemple maanaam seetu bi may wax reflet wu man seen reflet laa ñoom man seen leer laa man. d'accord voilà du ma def loolu xam te ne ñoom defuñu ko. d'accord Paco mu mel ni nag léegi style rappeur ak ñiy def hip hop dafa changé parce que bu njëkk ba dañu gisoon affaire yi da doon nekk hardcore dañuy wax parfois rappeur mun na def clip mun nga ko déglu ba pare doo comprendre sax lu mu wax tellement c'est hard day tàng day tar dénonciation bi day metti mais léegi dañu gis ni rap Galsen ak hip hop dafa slow it trop. waaw xam nga genre yi dafa bëri. daa métti de question bi. méttiwul sax juste damay xool ni ma la ko dama la bëgg comprendre la mbir yi xam nga bu ma ko dugalee ci ay termes hip hop doo comprendre moo tax. mais dafa am différence de trop. xam par naa li nga exemple wax avant ni nga doon gisee rappeur comme ñoom Awadi ay ñoom Fafadi ay yeneen ñu yàgg ñooñu daal. xam nga bu ma la koy mën a expliquer na laa la ko mën a misaale xam nga jamono day dox daal jamono day dox musique day dox solin day dox xam nga yow. solo pas d'éléphant defoo comme coiffure yi suñu maam yi doon def pas d'éléphant dafa xew ba tey nag balage bul anticiper fa laa doon ñëwaat xam nga tey defoo pas d'éléphant defoo yi nga xamante ne moom la suñu maam yi doon def avant doon ko sol xam nga léegi yaa ngi def benn affaire bu rafet def make-up génn fii si élégance exemple dama lay jox benn métaphore si milieu rap bi tamit xam nga ay années 60 wala ay années 80 jëm ba 2000 dafa amoon genre musical bu gënoon nekk en vogue
muy musique buy dénoncer ba léegi am na sax mais c'était beaucoup plus aigu beaucoup plus day dénoncer daal. mu metti këjëng ngan di tubay voilà ngan di tubay ngan di chaîne. dëngal casquette xam nga yooyu moo amoon. def débardeur bu ngeen de exactement bling bling def survêtement loolu xam nga léegi lu bëri. jamono jooju di dox mooy waral tey musique yi sax genre yi day bëri malgré que base bi hip hop lay nekk. da ngay gis ñu samplé si souvent marimba souvent ñu samplé si tama souvent ñu samplé si ay sabar te xam nga loolu bëriwul woon ñu ko doon def. du coup loolu day dox ngay gis ne génération bi waa gars yi léegi dañuy mbalax moom naa du coup ngay gis génération bu bees bi dañuy am benn affaire bu bees buy nekk seen nopp yi donc boo leen bëggee reculer loo pendant des années yoo xamante ne judduwuñu bëgg leen forcer loolu day xaw a dëgër seen bopp yi donc li nga xamante ne moom lañ bëgg di ko foowee loolu ngay préféré def ko mooy waral d'habitude ngay gis artistes yi di def ay son yu xaw a yu neex yoo xamante ne booy dañ koy mën di TikTok yenn saa yi ay son love yu bari ñu leen di reprocher loolu c'est-à-dire ñi koy def ñooñu loolu la ñuy gagner seen vie c'est-à-dire loolu moom moo leen di may ay vues xam nga loolu moom moo leen di may benn code de popularité benn bi du coup loolu mooy seen ay identité pour ñu koy def du coup nit ki lenn lay def nga ne ko bu ko def c'est-à-dire respecté wu aaram daal te aar dafa nekk benn liberté bu bari bu ci nekk képp ku nekk da nga am liberté wu def li nga sentir d'accord loolu mooy sama xalaat daal si loolu mooy liberté ak démocratie. kese. di fàttali rek téléspectateurs yi que ni nag serveur bi ubbi nañ ko mun ngeen a dugg rek participer si 88 628 04 56 88 628 04 56 ngeen jàkkaarloo ki nga xamante si nii mooy Paco Briz Paco yéen rappeurs yi ak. même bu dul rappeurs yi sax Sénégal léegi dafa mel ni tendance la ku si nekk am nga sa morom boo xam ne ci art bi moom ngay clashanteel moom ngay def diiranteeg mbagg ñi xool ñi ci bëri seeni son ñii dañuy insulter ñii di xasante ñii di saagante ñii di gàjjante loolu pourquoi ça loolu dañ bëgg a xam. mooy clash affaire de dàggasante yeeg yooyu noonu. clash comme man tey may rap. Paco di rap ma xam ne Paco du ma yóbbul dara dañuy waxante lu ñaaw damay wax sama son génn ci wax ci loo xam ne ki koy déglu dalay leen day xam ni caan mi Paco lay waxal. xam nga lépp loo gis rek dafa laaj compétition muy am misaalu àdduna rek compétition la ak sa bopp yow. du coup chaque jour da ngay bëgg di dépasser say niveau yow personnellement da ngay bëgg di dépasser tey fi nga toll fi nga nekkoon 2011 doo bëgg nga nekkaat fa 2021 comprendre nga. du coup bu may rejoindre sa question juste exemple laa doon joxe man fi ma nekk bi may ñëw benn champ de bataille la ma métaphoriser ko comme noonu da nga fiy fekk benn chef koo xamante ne ñëpp nee nañ kii moom mooy yor troupe bi. bu fekkee da nga bëgg régner exactement loolu la nag exactement loolu la bu fekkee da nga bëgg régner ci benn royaume da ngay ñëw viser roi bi. nga indi tamit sa champ de bataille nga indi sa day mel ni benn mbër voilà day mel ni benn mbër bu dugg ci arène ñu ne kii mooy roi des arènes bi buy commencer combat bu ndaw lay commencer di viser kan roi bi donc loolooy waral yenn saa yi waxante yi yenn xuloo yi yenn diir mbagg yi du mënul ñàkk parce que benn affaire musique bu compétitif la te compétition bu positif la war a nekk ci sama xalaat bu ndaw agression bi ak violence bi pour man amu ci wàllu agression verbale bi saaga bi pour man non pour man loolu taxul ñu ne yaa fi daax rap parce que bu boobaa saaga xale yu ndaw yi sax léegi dañuy saaga léegi jëlal benn xale 7 ans nga dugal ko studio mu saaga après génnee son donc saaga la génnee da ngay réfléchir nga wax ci benn affaire bu nit ñi mën a wax lu sensé ku nekk tamit ak fi nga niveau bi nga toll doo mën a wax gars yi ne bàyyil saaga bi parce que juróo leen ku ci nekk tamit yow am nga liberté wu def lu la neex mais man moom yàlla dimbali na ma ba yu bëri daal loo xamante ne ay affaire yu ñaaw la daal man dama koy faral di éviter malgré que nag li gars yi def maa ngi koy def. mais seen génération bi dafa xaat dafa tàngi. dafa metti dafa serré trop parce que. dafa serré parce que ku ci mel ni dañ leen di tudd taxte sa génération la yéen a bokk ku ci mel ni ay ñoom Samba Peuzzi ay genre boobu ay jaamaan yooyu aar bi instant bi dafa tàng daal guerre la. ci yéen pour lu tax ngeen di guerre noonu. non affaire yi du guerre sax de xam nga. si guerre la. xam nga comme li ma la expliqué rek. affaire de envie def la rek. ak dafa mel ni am na ku nekk ci ligne bi allo allo allo
kooku dem na xam naa réseau bi la ku def leen comme moom rek ngeen woote ci 88 628 04 56 88 628 04 56 pour ngeen participer seen plateau spécial Guddi Koor suñu invité ak Paco Briz ñu continuer ci point bu ñu nekk. waaw ñu ngi newoon ci point wu par exemple. compétition bi waaw comme guerre c'est-à-dire xam nga boo ko tuddee guerre rek. day xaw a violent trop te parfois nga gis ñu violent nag ñu ci ne. loolu yëpp day déterminer nit daal day déterminer nit ak ay envie am ak ku nekk ni nga mel daal sa façon de faire boo ñëwee ci benn affaire ni nga mel rek ngay indi ñi dañuy sedd ñi dañuy tàng ñi dañuy mën a saaga ñi dañuy mën a convaincre nit ci seen xelaatu bopp loolu kese la donc ku ci nekk ni nga mel yow noonu ngay proposer daal sa public pour man looloo waral affaire yi te rap à la base dafa laaj loolu noonu dafa xaw a nduru tuuti ak bëre malgré que bëre action la da ngay nekk sur le terrain dem entraîner wu dóorante dem ardo ñu gagné la wala nga gagné da ngay am cachet hip hop noonu la mel da ngay génnee sa album da ngay nekk studio jàppal ni studio bi nga nekk moom mooy sa écurie fa ngay nekk di contact fa nga ne di répéter pour génnee album boobu nga génnee nag moom mooy lay wan ne ndax yow tey mbër bu pare nga wala mbër bu des nga gars yi confirmé wala ñu ñàkk confirmé si leen lay tënkaaleeg benn mbër bu fi nekk tamit yow album bi moo tax album bi gënul nice du coup supporters yi ñooy indi yenn d'accord ci mbër yu ndaw yeeg mbër yu mbagg la ñuy dem parce que sa diggante ak Dizzy-Ha moom nag am na son bu mu génne woon tudd leen ci yéen ñëpp ba yow sax laalaale na la ci. bon ko dundee. mooy li may wax rek xam nga te du moom kese de bari na ay artistes yi nga xamante ne souvent damay déglu seen ay produits mooy li ñuy wax pic xam nga terme hip hop la pic mooy nga jam nit ki pic comme yow bu lay mat. piqûre la daal loo xamante ne da ngay wax benn affaire gaaruwaale sax laa gën a mën a tuddee du coup boo gaaruwaalee nit dina déglu ne wax kii est-ce que waxul ak man yaa ngi comprendre. non mais yéen loolu mooy pic daal si hip hop lu mu wax yéen lay waxal yow lay waxal exactement léegi nag gars yi dañ ma lay waxal wala waxul ak man yëpp moom def na daal li muy def et puis jàll na ci leneen man tam aw ma jotu ne fii di wax ak moom. est-ce que gisul ni yéen instant yéen a tolloo niveau. bu ko neexee mu ne moo ma raw sax ku ne am nga ku nekk daal am nga sa. léegi yow loolu ban sensation nga ci am. ay reetaan la may def man ay reetaan kese la ma mën a def. parce que koo xamante ne day taxaw di wax si yow kooku foo ko féete. kanam wala ginnaaw rek. man mënuma gis loo xamante ne sama ginnaaw la nekk man damay bëgg di avancer di dem sama yoon. c'est ça en fait. d'accord Alsane après nag dañuy dem seetaan beneen clip boo tudd Fawu Caat. nga génne ko waaye ci li nga xamante si ni mooy caat yi xam naa man si daa bokk ndax man caat la xam naa après bala ñoo dem moom di nga ma defaral benn acapella rek pour caat yi Alsane bu dee baax na rek ñu dem Fawu Caat. c'est pas ici les caméramans xaar leen ñoom si ñu dara ci li ñu def les caméramans vous venez vous me regardez. Après maintenant, je vous demanderai de filmer la salle. C'est bon, c'est bon. ndax fa nga bàyyi ko dafa am lu nga sas ne la demal boor. bi nga njëkk dégg ne da ngay def Sorano dama ne booy bi xanaa day tux omo kii kenn xamu ko mu naan day dem Sorano. Bambey léegi yow yaay Paco Briz nga xam ne da nga bàyyi lu bëri pour def rap na nga xam yow yaay kan nga xam bu baax yow yaay kan nga xam bu baax it fi ngay teg sa tànk loo mënti am bu fàtte mukk fi nga cosaanoo yaa ngi may dégg na nga xam ni tamit doomu lépp la te lébu yi ñëpp xam nañ leen ci fulla jom ak fayda lébu du nangu kenn yàpp te lébu du nangoo des mukk ginnaaw kon Paco li ngay def bu ci nangoo des mukk ginnaaw na nga ñëw pour ñu toppandoo la kon bul ñëw fii pour toppandoo kenn da ngaa war a ñëw pour jiite kon bul nangu kenn jiite la jógal booy jógal nga dem bon leen yow yaay kenn jógal dem bon leen sa bopp fi faux départ ne ko àgg go sama quelques sons te cap seen fait pour àgg go tey nu daanu rap ya ju péere naaw dafa leer bu àll daayee jëli yelloo naaw
indi jubak ju barma sama maam yor xelu démb waxu tey bën su yuy daj ngaam yokku cere gem bi daal di tolli ñeex wax leen ñu bàyyi coow li yokku job bi wàcc jeex bi Prince the King la li mu bëgg dafa bari te du fàtte cin la ni nga bañale li fariñ damay taw na til la dama bëgg gañe pari nga ne Paco King la ndeke fi mu mën a bëri naaw damay raba daal di dekkil papa bi ngi baak di nga dege gem bi ba mu mel ni fedd baak biiri dooma caabi du si def si sama saak am si fi kat maa ngi xaar ba kenn yëkki baat ani sama baak dama tuma faak ani sama saak maa ngi tëju sama nañ ci def rap ani sama maak ani sama raak yàlla moo ñu saak moo tax ñoom nekku ñu ni di def rap kala ma dap am su duma dap flip rap rap ci du balan toor andi hip hop waxal ma leen ne leen jamuñu teelu ñuy def du roman maa ngi ci beneen level dinaa ba jigi kalsan ma ma loolu yëg si naa waxal ma négé si king la bu yoffi je couronne bi nañ ma ko jëbal ragaten jot na mu weesu fi kase yu mag yi na jeg si ndax Fibris de Fawuja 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 kase yu mag yi na joli ndax Fibris de Fawuja tekketu gaynde yi yeg si na sa kaja makaja yéene bi moo yóbbu maama mu aji sama kaja fajar la jóge jota set paa bi jóge jàkka ja dafa jot fay gi ñëw bu dee talent rek Fawuja yaa ngi ci asta lobi sta dinaa la dimi de bu tabi tak tan ba du jigi de ko du ko fi tak tool du fi wejji te kenn du ko fi tak ne ko big news a boy lii du bisa bindu bu xonq la boy naanal bisa ñoo ngi di yuxu de ko ma ci gis taw xatim ba dégg ci kinaari di sax ma nekk ma loolu yëg si naa waxal ma nekk si king la bu yoffi je couronne bi nañ ma ko jëbal ragaten jot na mu weesu fi kase yu mag yi na jeg si ndax Fibris de Fawuja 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 kase yu mag yi na joli ndax Fibris de Fawuja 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 kase yu mag yi na joli ndax Fibris de Fawuja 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 yeah Daru rap Fawuja Paco Briz ñu corriger rek que ni du Fawucaat Fawuca la waaye n'empêche après di nga mu defal a cappella jëmale ko ci caat ji Fawuca lu tax Fawuca Fawuca je me rappelle mooy woon intro projet bi yëpp mooy woon intro bi donc Fawuca la benn mot la lébu Fawuca mooy comme nga ne Paco kat ñëw na mais li muy def Fawuca c'est-à-dire joué wul foowul daal Fawuca loolu woon donc mu nekk ego trip ñu nekkoon ci vidéo ko defoon ci ay affaires je pense aussi que vidéo bi defoon na tamit lu bari ci identité bi tamit ak façon de rap bi waaw Fawuca daal loolu la. am na ku nekk ci ligne bi allo. allo allo oui allo. ja dem na mu mel ni réseau bi dafa serveur bi dafa xaw a saturé mais continuer leen di insister rek dina ñëw Paco allo. allo waaw salaamaaleykum. allo. allo oui. waaw salaamaaleykum. maaleykum salaam noo tudd soxna si. man la Ndiaye Dieng. yow la. Dieng laa tudd. allo. allo. allo waaw. maaleykum salaam soxna si naa def. maa ngi fii dalal ak jàmm sunu plateau Guddi Koor ak Paco Briz. waaw Paco Briz lañ soxla woon. waaw mi ngi lay dégg. allo. allo. waaw. waaw mi ngi lay dégg. waaw man la Ñaañe Dieng Yoff Tongoor. Ñaañe Dieng allo Ñaañe ñu ngi lay ziar. waaw Paco ça va. sant yàlla alhamdulilah bàyyi nañ si jàmm rek. ñoo ngi ziar. delloo nañ ziar bu wér. waaw soxna si naa def bokk nga toog. di rakk ju baax. ndeysaan. ku yaru. ku respecté ay nit respecté mag ñi respecté ndaw ñi. macha allah. di sama rakk ju baax ñu bokk ndey ak baay mu jox ma cër. ndeysaan. ñëpp la respecté. baax bëgg xale boo bañee boo bëggee mu mer rek waxal xale yi lu leen naqari. ndeysaan moom mooy xaritu xale yi. bëgg na mag ñi bëgg na ndaw ñi fonk ay mbokkam. waaw man li ma gën a neex si moom mooy dafa bëgg dëkkam. fonk lébu fu mu toog représenté waa Yoff.
loolu laa ko gën a nawee ba pare lu mu am bokk na ko famille lu mu néew mu bëri bokk na ko ñun kon moo xam li mu bëgg yàlla na ko yàlla defal amiin jërëjëf yàlla defal ko rêve yëpp mu réussir loolu daal lañ koy ñaan amiin ama jox la benn rakkam jërëjëf dafa génn kontaan nañ loolu Fatou jërëjëf ñu ngi lay ñaawal réussite nga xam li nga bëgg yàlla na la ko yàlla defal rafet yu baax amiin jërëjëf nuyul ma ñëpp waay jërëjëf Zal mi ngi la seet Zal nuyul ma ko bu baax Zal ok merci jërëjëf merci beaucoup mu mel ni buñ ne diw baax na fekk mbokk ya ñoo ko wax ñaan def fi témoignage bu rafet du am solo di wax rek ñu téléspectateurs yéen tamit mun ngeen a def comme ñaaña dugg si rek ci 88 628 04 56 Paco ñu àggale fu ñu nekkoon ñu ngi woon ci Fawuca. waaw comme ni ma doon expliqué sànq Fawuca am benn terme la nii lébu pour wax nit ki ni kii fawul si li muy def daal te ñëw na nekkul di fawul daal si li muy def looloo waral Fawuca. comme nga gis kenn ne kii moom li muy def am na si fula de kii kat fawul ca daal affaire de lébu la woon mooy woon premier titre bi donc pour wane waat tamit appartenance bi ware waat représentativité comme ni ñu koy faral di defee rek mooy woon choix mu nekk premier titre quoi. d'accord am na solo fawu ca ko anam daal nit ki lu mu nekk rek comme ni ko Paco waxee mën na ciy góorgóorlu mel ni am na ku nekk si ligne bi allo allo. Allô allô allo di wax rek réseau bi moo xaw a saturé peut-être Paco ñu continuer nag wax ci projet yi lan mooy seen projet parce que boobu ba tey ñi ngi xool affaire yi mi ngi takk lan moo waral loolu. waaw projet yi je pense que tey principalement sax li tax ma gënoon bëgg a ñëw si émission bi tey loolu la pour wax si li nga xamante ne ni ñu ngi koy préparé donc liñ doon waxtaanee nii yëpp loo xamante ne la luñ defoon la ba pare lu fi nekk donc mu nekk œuvre yu ñu présenté ba pare mu nekk fii lu officiel actuellement ñu ngi préparé yeneen projet ñu ngi préparé benn EP ak benn album parallèlement on peut dire que ni EP bi après koor gi juste dinañ ko jox gars yi ñu consommer ko album bi ñu nekk si di job donc ñu ngi si à 60 ba 80% nekk di ko finir donc pour wax gars yi ne leen 2021 bi incha allah am nañ ay projets yu ñu leen war a jox am nañ ay événements yu ñu leen war a tamit proposer pour animer waat tuuti secteur bi parce que depuis je pense depuis affaire Covid bi ñëw secteur bi yëngatootul woon côté culture bi aussi dese na yëngu waaw donc pour wax ne Sénégal donc ñu ngi ñëw ak ay affaires yu bees ñu ngi ñëw ak ay yeneen projets yu bees ak ay yeneen façon de defin daal loo xamante ne c'est différent ak li fi jaar yeneen spectacle te man dama namm ay spectacle ku xool samay affaire da nga xam ne man dama nekk artiste boo xamante ne je suis souvent si terrain bi donc nekkuma chaque jour si réseau yi di dekk di dugal ay affaire du coup man depuis Covid bi peut-être moo taxawoon affaire yi ralentir mais avant loolu yëpp dañ doon actif di organiser ay concerts yu mag di dem si région yi def tournée nationale donc tey dañuy sant yàlla bi mag yi ubbee frontières yi bi affaire Covid bi yàlla def mu ngi wàññeeku tey donc ñu ngi mën a di defaat daal suñu activité du coup ñu ngi préparer affaire yu nganda si année bii nii. kon am ngeen programme bu taxaw daal. exactement am nañ ay programme est-ce que am ngeen loo leen prévoir pour Korité bi fête ji wala genre. non pour le moment moom Korité bi préparé wuñu dara donc dañ doon liggéey si suñu projet yi nii nga xam te ne moom laa lim léegi. durant Ramadan bi doon nañ si liggéey aussi am nañ ay nuitées studio fanaan nañ fa def nañ fa lu nekk. profité si koor gi finir yenn affaires yi nga xamante ne pareegul woon donc tey sant yàlla après juste dinañ génnee benn vidéo bi annoncé projet bi benn EP la EP bi dañ leen koy may gars yi cons ko en attendant album bi di ñëw parce que attente bi bëri woon na. donc balaa nga leen di xaarloo album foog nga jox leen avant goût gars yi consommé nga def ay événement gars yi ñëw ñu redémarré waat daal affaire yi activités yi commencé waat quoi. Paco mu mel ni métier bi nag nekkul rek def ay clip waaye sañse fii mais dafa am comme métier la comme tout autre métier te lépp loo gis rek am na ay inconvénients ak ay aléas yow lan mooy sa inconvénients yi ngay jànkante ci métier bi. bon bariwul ndaxte même bu dul affaire nekk artiste sax bu la yàlla defee nga am benn tuuti code de popularité rek day am ay tentatives yu bari da lay faral di dal. di nga am ay préjugés yu bari nit yi dinañ la dëkkal foo dëkkul yu bari daal dina la faral di dal mais man maa ngi sant yàlla daal ba
xëy na leneen looy dégg ci mbedd mi ne diw def na lii wala diw def na laa après du la metti da ngay xam sa bopp. di ko yenn tentative yi tamit du ñàkk di nga gis benn nit peut-être ñëw vers yow juste parce que da nga am tour tu vois juste pour jël ay information ci yow juste wala peut-être pour essayer xool ndax yow am nga benn peut-être wéeruwaay bu dëgër wala déet quoi donc pour jéem la jaaraloo ci benn yoon boo xamante ne du yoon bu baax damay sant yàlla ci côté boobu te aw ma fugg boo xamante ne nii mu ngi may naawloo ba ma saxi laaf pour di def yenn affaires yi nga xamante ne peut-être du lu baax daal. maanaam ay tentatives yu bari ci côté métier bi ma nekk ak côté xam nga fii Sénégal am xaalis ak a gaaw te yomb bari na ay yoon yaa ngi comprendre donc di nga gis ay nit yoo xamante ne da ngay am ay deal di la proposer di ko am naa wéeru waaye am naa ngëm-ngëm que ne lu metti metti tey loolu ngay yóotu noonu mu illégal mën a légal te lew côté boobu laay waxee. d'accord mais Paco lan moo la gën a neex ci art bi. art bi moom li ma si gën a neex mooy fierté bi ngay am si sa ñi nga dëkkal c'est-à-dire nga rendre say parents fiers rendre say famille say mag say rakk fier ñu gis ne bu ñu la gisee rek dañuy fier ne kii sama rakk la wala kii sama doom la maanaam le plus important mooy ñi nga dëkkal nga rendre leen fier ba tey fi tey fu ñu toogee dinañ am benn ngërëm bu ñu lay def wala benn contentement bu ñuy am si yow. fierté wu tamit dëkk bi nga dëkk maanaam dara gënul lu neex nga dëkk si dëkk ñëpp gis ne li ngay def nii ñoom fier nañ ci si ni nga leen di def si li nga leen di représenté si ni nga leen di taxawoo voilà fierté man moo ma gën a neex pour man moo bi loolu la quoi li nga xamante ne moo ma gën a neex ci art bi mooy di rendre nit yi fier si yow sa liggéey te pour man objectif bi début bi loolu woon nit yi bëgg la nga rendre leen fier par rapport ak li nga leen di représenté yow c'est ça en fait. d'accord Paco bëggoon nañu xam tamit ndaxte téléspectateurs yi ñuy seetaan ak fans yi ñoo ma yónni donc seeni question il faut ñu jàllale ko Paco lan moo la gën a metti am ci sa àdduna événement boo xam ne dund nga ko mu triste lool di sama laaj nag laaju fans yi la. lu ma gën a metti ci sama àdduna dina jafe de. loo dund loo xamante si nii metti na la benn événement wala benn action. bon lay nekk lu difficile parce que dund gu ma fi daal loo xamante ne nii maa ngi koy regretter daal dund gu ma fi lu may toog di am ay remords si ne lii metti na ma de sama xol wala genre affaire wala nga war a tëgg concert affaire bi li nga si bëggoon amoo ko ci genre yooyu. ok genre affaire yooyu noonu bon sant yàlla de man éternel insatisfait la man mosuma am satisfaction si li may def déjà mosuma am satisfaction si lu ma xase def ba pare parce que noonu laa mel donc bu may am regret peut-être si day xaw a difficile trop mais gisuma regret daal boo xamante ne nii toog naa ne lii daf ma metti trop bëggoon naa ko def te defuma ko sant yàlla maa ngi def li may def di ko def nànk-nànk te regret ñaanuma yàlla am ko nag te ñëpp koy am mais man bëgg naa yàlla def ma bañ a am regret wala ay daal lépp nickel lépp moo jub ba fi mu toll nii macha allah sant yàlla daal. bëggoon nañoo xam nag Paco sa diggante ak BMG. waaw BMG c'est un frère BMG artiste la mu nekk Yoff bu ma respecté trop depuis le début ñu commencé ndoo voilà ñu ngi am ay liens yu nice man moom gàlleem frère am sœur am ñoom ñëpp samay gain lañ donc nice daal amuñu benn problème ak moom. lépp nickel. Paco bëggoon nañoo xam nag sa rêve tey parce que ku si nekk rek ngay artiste moo xam jeune talent la wala artiste boo xamante si ni renommée internationale la am nga rêve sa bopp mooy koo xamante si ni sa idole la tey ñaan nga yàlla bokk ak moom podium ngeen way wala ngeen bokk single wala benn son kooku kan la. waaw man xam nga d'habitude nag bu may déglu damay déglu ñu bëri mais am na benn artiste particulièrement boo xamante ne marqué na ma ci façon defam ci façon représenter noir yi ci façon ni muy représenter culture am muy Kendrick Lamar benn artiste bu nekk du moins États-Unis la. Kendrick Lamar la tudd donc il est reconnu respecté ak caractère am ak idéologie bi mu am di défendre noir yi di défendre yenn base yi nga xamante ne moom mooy ci race humaine donc kooku nekk na artiste boo xamante ne neex na ma trop. façon rabam façon idéologie am façon seenam kooku tamit nekk na artiste boo xamante ne tey su ma demoon ba àgg niveau boobu noonu def ak moom seen dina nekk rêve bu réalisé wu donc ku nekk da nga am droit rêver parce que big rêve la de parce que Kendrick Lamar c'est artiste la boo xamante ne il est
reconnu mondialement donc xam nga te ñun génn guñu sax yenn secteurs yi donc rêve la daal bëgg naa dem ba tollu foofu def ak moom scène wala def ak moom son. fii ci Sénégal nag. bon fii ci Sénégal am na benn artiste boo xamante ne bëgg naa def ak moom son carrément muy Fada Freddy parce que Fada Freddy dafa nekk ci univers boo xamante ne dafa différent nekkul ne day rap comme ñun mën na ko trop mais maanaam son boo def ak moom dalay wóor ni day am couleur te dina am benn différence quoi di ko artiste ñun dañuy nekk di wër ci suñu style dañuy nekk di wër loo xamante ne lu bees la donc boo gisee ko xamante ne il fait des choses très différentes da ngay gis ne kii boo leen bokkee benn affaire seen son dina nekk benn cocktail bu riche en couleur riche en tu vois baatam dina neex xam nga couleur son yi dina cool boo si tegee day indi leneen donc Fada Freddy nekk na si univers bu ma neex moom voilà Fada Freddy je pense mën naa ne sama lelo message bi jàll na j'espère que ni vidéo bi ak message bi dina dem ba àgg si moom Paco mu mel ni nag artiste Sénégal star yi bëri ngeen torop macha allah te tamit am na bët yu ngeen di xoole mais lu leen manqué bëri na lu ci mel ni ay salle de spectacle genre fii ci Yoff parce que bu ñu limee salle yu mag yi boo passé Grand Théâtre ak Daniel Sorano comme ça tey jii boo jàkkaarloo woon ak ministre de la culture tey lan nga koy ñaan pour yéen artistes yi surtout yéen jeunes talents yi ak fii ci Yoff loo bëgg ñu defar leen ko. bon question bi c'est une très bonne question quoi man moom tey man su ma demoon ba toog ak ministre de la culture toog en tant que artiste sénégalais en tant que artiste yoffois muy défendre ay idéologie Yoff plus particulièrement dinaa ko solliciter ne ko ñun amuñu ay espace yi nga xamante ne nii mën nañ fa exprimer wu par exemple bu may wax espace maanaam espace bu mag xam nga moom mooy priorité bi pour wane ne amuñu espace déjà amuñu sax benn centre boo xamante ne nii c'est bien jox nañ ko artistes yi ñu fay voilà c'est bien équipé centre socio-culturel bi déjà amoon nañ ko mais actuellement c'est occupé ak je sais pas xaw ma ñan ñoo ko yor gisatoo artistes yu fay répété gisatoo troupe Mbaku Mbaay ñu fay répété gisatoo groupe bu yor orchestre di fa répété tu vois donc artistes yi donc ku si nekk yaa ngi toog sa kër nga nekk di def li ngay def te xamoo nan ngay déranger sa famille wala xamoo nan ngay déranger sa dëkkandoo yi dëkk bu nekk dafa war a am espace pour man ñun ni ñuy jógee fii di dem ba ay Almadies di jël ay espace di jouer foofu noonu pourquoi pas ñu am Yoff benn espace boo xamante ne dañ ko aménager pour benn salle boo xamante ne. ñun kese sax seen relation ak maire bi nan est-ce que yéen a ngi am accès ak maire bi pour wax seen doléance. bon man plus particulièrement am na occasion gis monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr maire de Yoff depuis 2018 laa gëj a gis parce que événement bu ma doon def grand du moins Sorano ñëw na jàpp si bu baax a baax taxawuñu ba affaire bi jeex donc ñëwoon na sax fekkee événement bi fekkee biñ ko ubbee ñu ko si remercier waat xam naa loolu nekk na lu ñu marqué te duñ ko mës a fàtte donc surprise la def fekk ma si coulisses yi encouragé ma mu toog mook monsieur Abdou Nar maa ngi leen di nuyu ñoom gars yëpp foofu noonu loolu defe naa laa gëj a gis bët ak bët nii récemment tamit je pense amoon rendez-vous ak artistes yi mais man dew ma woon parce que dama demoon studio dama woon section studio boo xam te ne waruma ko woon raté mais délégué woon naa sama gars yi ñu dem donc loolu pour man sax moom il est bien placé li may wax nii pour mu bàyyi si xel parce que Yoff amuñu espace boo xamante ne nii donc artistes yi mën nañ fa di exprimer wu tey pourquoi pas ñu am benn espace même pas artistes yi kese espace boo xamante ne benn salle boo xamante ne la tey mën a recevoir ay plus de même bu dul 1000 sax xam nga 1000 day bëri mais minimum 500 nit nga mën fa def ay réception mën fa def ay lu bëri daal loo xamante ne c'est fermé en plus di nga fa mën a def ay événements yoo xamante ne di nga am retour sur investissement quoi pas ay affaire de plein air benn salle boo xamante ne soxlaa nañ ko déjà ak jardin bi c'est bien beau nice na trop mais je pense pas ñu mën fa def ay concert parce que ak ni ñu ko décorer noonu je pense pas parce que am na nu ñu ko defaree ndax rafet na c'est très nice mais amatuñu aussi place publique pour man pour exprimer wu daal am na loo xamante ne nii peut-être li may wax nii xëy na ñu bëri dinañ bëgg a toog sama place pour wax ko mais lu may dégg la si ñu bëri tamit. mais yéen entre artistes fii ci Yoff est-ce que am na benn solidarité bu nekk si yéen wala est-ce que xalaat ngeen créer benn association wala benn mouvement comme genre doléance yi pour boo leen ko bëggee kaas. waaw bien sûr gars yi am nañ kañ am na bu tudd New York City je pense loolu ça date yàgg na ça date mais
gars yi ñu ngi def ay réunion. est-ce que c'est opérationnel yéen a ngi ci yëngu seen activité genre. waaw man moom gëj naa gis activité wu Yoff New Yoff City depuis biñ koy soog a fondé defoon nañ benn concert depuis boobu laa gëj a déggaat ay activité donc mënuma si prononcé wu lu bëri parce que gisuma benn activité bu fa am donc bu fekkente ne da nga nekk si. mais est-ce que yow yaa ngi participer si réunion yeeg yooyu. gisatuma groupe WhatsApp amoon na groupe WhatsApp gisatuma ko existé tul. peut-être kon groupe kon New York dafa groupe bi dafa yàqu. man xaw ma ndax dafa yàqu de mais je sais pas ndax mu ngi existé ba léegi parce que gisatuma groupe WhatsApp peut-être mu ngi si. parce que lu ci bëri commune yi boo demee da ngay gis ay association des jeunes talents ay genre collectif yoo xam ne artistes yi fa nekk la ak musiciens yi li tax loolu mënul am fii Yoff. mais je sais pas li ma la limal nii c'était pour ñun hip hop xëy na peut-être mbalaxmaan yi wala ñeneen am nañ New Yoff City boobu yàgg na loolu c'était ay jàppatuma sax année bi donc boobu génnee gu moon sax album donc loolu la woon ñu ngi doon am ay activités depuis 2017 la xaw ma 2017 je pense wala 2016 quelque chose comme ça ñu ngi doon am ay activités tëgg concert réunion groupe WhatsApp mais actuellement man personnellement gisatuma groupe WhatsApp bi xëy na mu ngi am ba léegi xëy na dama see nekkatul te xaw ma nu mu fa demee xëy na ñu ngi def seen activité mais man jotuma message jotuma renseignement loo xamante ne nii peut-être man bokk xëy na ñeneen ñi ñu ngi koy jot mais ku si nekk fii yaa ngi si liggéey bi ngay liggéey mais liñ naan mbooloo mooy doole pour man pour waxandoo ñëpp déggandoo dafa fekk regroupement am ñëpp wax man particulièrement xaw ma ndax ñeneen de mais man ñun ñu ngi ak suñu ay matricule ñun ñu ngi ak suñu association yi légale ñu ngi lijjanti suñu ay affaire pour Yoff la loolu tamit pour Yoff la mu ngi yëngu wala yënguwul ñun tam ñu ngi yëngu bu yëngoo ñu yëngu boole mu gën a nice mais nekkuñu di blâmer kenn ku si nekk daal li ngay liggéey nga xam xamoo lu leneen. est-ce que yéen yaa ngi ciy woo ñeneen artistes yi ci loolu. maa ngi siy woo yeneen artistes yi kañ bu baax a baax ku si nekk daal da ngay liggéey pour sa secteur mooy li man li may def wala keneen lu muy def wala keneen ak keneen mais li nga xamante ne moo ñu ñor ñun ñëpp muy Yoff donc bu ñëwee ku nekk tête bi ñu regroupé lépp ñu ne lii moo nekk sur table mu transparent bu ñuy daje ak ministre wala bu ñuy daje ak président mu transparent message bi jàll ñëpp jot ko Paco New Yoff City wala beneen bëgguma sax di wax New Yoff City mel ni dama leen di reprocher mais maa ko fi lim parce que loolu moo fi nekkoon comme luy yëngatu si loolu nga bokkoon dañuy dem tey fii dañuy convoqué nañu tey fii wala dañuy gis benn waay boo xamante ne bailleur de fonds la pour man mu transparent en fait nekkul benn 2 personnes wala 3 personnes ñoo koy gérer. parce que tey fii booy xool artistes yi nekk Yoff bari na trop mais ñi fi nekk en activité di liggéey li nga xamante ne nii peut-être ñu ngi leen di reconnaître si chaîne nationale bi nii ñuy yor drapeau Yoff di ko wax bariwul noonu tey damay souhaiter mu doon 100 jeunes koo xamante ne ñoo xamante ne fu ñu tourné ñu ne artiste bi Yoff la dëkk te mu ngi représenté Yoff pour man looloo manqué jeune talent yi fi nekk amul ay kii jàppale ma wala kii jàppale ma parce que ñun kenn jàppale wuñu woon bañ toll fii tey affaire bi lenn la liggéey gëm sa bopp bañ dugg ci yenn détails yi liggéey proposé benn affaire bu ko gars yi jëlandoo yi après jeex na mais tey daf may metti may gis benn ñaar ba ñetti artistes kese la ñuy lim boo génnee ci biti ñu ne waa Yoff diw ñoo fa nekk pourtant am na ay booy yu mën rap booy yu am talent yu nekk Sénégal yu nekk Yoff du moins yoo xamante ne tey war nañ mën a jël seen initiative génne ay son man d'accord ma ñu naan dafa metti wala amuñu moyen parce que ñun bi ñuy ñëw tamit c'était la même chose. c'était la même chose ñun teewuñu suñu mbagg nañu Paco teewuñu suñu mbagg ne dem leen def lii teewuñu suñu mbagg def leneen. mais gisoo ne actuellement nii monde bi fi mu toll ak développement fu mu toll moo laaj que ne activité bu ci nekk mu laaj regroupement wala genre collectif pour doole dimbali ñi nga xamante ne ñooy soog a ñëw. loolu fépp la pour côté dimbali ñiy soog a ñëw pour man gis nga Yoff am na lu fi ne am na talent am na culture riche na en lépp daal riche na en lépp mais gis naa fi ay jeunes yu aay pardon ay jeunes yu aay si domaine bi may def muy rap nii bëri na trop mais après doo comprendre lan mooy le problème yow c'est-à-dire doo comprendre lan mooy difficulté bi doo comprendre lan mooy lacune yi wala genre pour man affaire yi loolu la kese da ngay génnee proposer. est-ce que gisoo ni manque d'infrastructure parce que comme yow ni nga ko waxee rek foo xamante se ni amul salle boo xam ne mën nga fa dem répéter est-ce que loolu du pousser ñi nga xamante se ni ñooy jeune talent yi di décourager wu. gis nga ñun man xam nga à chaque fois lu ma xam rek laay wax parce que sama bopp laa joxe exemple ñun amuñu woon salle bu ñu defee loolu yëpp ba ni may waxee ak yow nii te terewul ñu ngi dem studio ñu ngi enregistrer ay son ñu ngi jéem a créer ay structuration ci suñu biir maanaam boo structuré wul ci sa gox jéemal yow ci sa biir yow
ngay structuré am say jeunes am say frères yoo xamante ne structuration bu concret ngeen di teg kii mooy trésorier kii mooy président fans club kii mooy directeur artistique si côté son bi nga structuré kii mooy manager ainsi de suite yow si waawee ñooñu ngay demee ak sa 80% wu talent yow structure boobu moo la mën yóbbu. d'accord Paco tey jii boo doon conseiller xale yooyu noonu di soog a jóg bëgg a toll fi ngeen toll wala fu ko raw tey lan nga leen di conseiller. mooy juste gëm sa bopp mooy li njëkk sax parce que pour man boo gëmul sa bopp doo mës a dëggal tamit sa bopp doo mës a wane li ngay def. gëm sa bopp premier liggéey pas pour ñi nga xamante ne nii dañ lay gis de mais liggéey parce que yow li ngay def neex na la d'abord. nga am satisfaction si yow li ngay def ba pare avant ñeneen naan ay li baax na baaxul yow amal amour li ngay def ba pare loolu ñëw rejoindre talent bi quoi ñëpp am nañ talent mais amour bi mooy des souvent te talent kese taxul nga évoluer mën nga am talent ki nga xamante ne yow yaa nga ëpp talent fuuf raw la si 2 ans parce que day liggéey daa gëm boppam donc talent bi gëm sa bopp bi ba pare di nekk koo xamante ne nii di bañ a am satisfaction chaque jour si sa liggéey wala ngay émerveiller aussi sa œuvre. booy fekk nit koo xamante ne génne benn affaire di ko seetaanaat di ko seetaan lu xewoon 2010 nga ne ci naan def naa fi lii la doo ma sa avancé au fait. boo defee benn affaire tey jox ko gars yi pour man loolu fàtte nga ko fexeel nga liggéey si li nga xamante ne moom nga war a proposer waat mu nekk échelon bu gën a kawe. fexeel yow chaque jour yow ngay nekk sa propre défi fexeel ngay remonter sa du moins ngay dépasser sa ay capacité yow quoi. am na solo conseil bi alors chers téléspectateurs ñu leen di fàttali que yéen a ngi seen plateau spécial Guddi Koor tey nag ma ànd ceeg Paco Briz ku bëgg a participer rek mën nga woote ci serveur bi 88 628 04 56 88 628 04 56 bala ñuy àggale waxtaan bi nag dañuy dem seetaani beneen clip boo xam ne Paco moo ko réalisé moo ko dóor muy samay noonu la de dafa mel ni samay noonu Alsaan bu paree rek bu baaxee ñu dem seetaani clip boobu ñëwaat samay noonu bu Paco Briz. suñu ressources naturelles yi amul transparence fi lépp lëndëm dafa timis paradis fiscaux yi dañu komis soppi suñu diine def ko mode julli woote ko julli nga ne ko Let's do it again. I'm getting more look good. I'm getting more look good. Man la Paco Briz. xam ngeen yéen la ñaan yéen la samay fans xam ngeen ñoom la ñaan ñoom la samay noon ñoom la samay noon ñoom la samay noon occupé fépp ci clavier bi jël na seen espace man ak ñoom ci terrain duñ sax laal bal ba fay espace nangu seen vedette ñu xew yi ba léegi may guest star
rappeur bu jël vol ba dal ci man noo def sa carrière bi escale fan si yee tax man ma jóg dëkkee jóg ba xàmme du ma sax bu dégg ba jëg gis naa gis mer bi ci bët paa bi daa dëkkee ñaan noo def ma indi wërsëg fan si yee tax ma jóg fan si yee tax ma jóg fan si yee tax ba ñu gis ma fépp fan si yee tax ma jóg fan si yee tax ma jóg yéen a tax ba maa ngi yokku fi xam ngeen man la kër xam ngeen yéen la ñaar yéen la samay fans xam ngeen ñoom la ñaar ñoom la samay noon ñoom la samay noon ñoom la samay noon rapkat seen mujjee na asthmatique MC yi manqué inspiration ku ma topp dinga lang ni sa wenu mam MC taka soutien gorge noon si man comme yàppu tabaski chaque année ma leen di daggati daanu rap seen kaw ñu paralysé léegi saarul seen côté ak chose lan sa noon boo doon sango piscine moom day gis ne yaa koy pënd pàccal li moom ràcc dëxin noon bu sañoon doo fi yënga noon yee tax man may jóg noon yee tax man may jóg noon yee tax man ba ñu gis ma fépp noon yee tax man may jóg noon yee tax man may jóg ndekete ñoom ñoo may yokku jóg xam ngeen man la kër man la Paco Bré xam ngeen man la kër man la Paco Bré xam ngeen yéen la ñaar yéen la samay fans xam ngeen ñoom la ñaar ñoom la samay noon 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 mu nekkoon samay noonu Paco Brise concert bi nag mi ngi amee woon fii Yoff ci jardin bi rond point bi concert bi fees dell comment ça se fait Paco yow boo tëggee fii fees dell gars yi li tax gars yi di jaar lu waral loolu ah di yëngal saytaane nii xoolal ma public bi rek macha allah doo sax comprendre parce que affaire yi Yoff la rek parce que lébu moo mel noonu dañuy sot en plus boo nekkee ku bëgg sa gox tamit loolu rek laa ko mën pour man delloo la njukkal la rek chaque jour da nga leen di rendre fier vis-à-vis sa image vis-à-vis nit yi nekk si yeneen dëkk di la solliciter ñuy gis ne yaa ngi dem ba foofu di leen représenter dignement di toog ci ay plateau yu mag Sénégal yëpp di la seetaan ngay am fierté ne lébu nga Yoff nga dëkk donc pour man loo organiser c'est évident ñu ñëw daal aussi tamit di leen proposer tamit lu baax xam nga nekkul ne da ngay woy di n'importe quoi pour ñuy ñëw sexaloo fi kenn lem tamit donc boo leen proposer wul woon lu ñuy rendre fier loo xam te ne nii dinañ gis ne kii kat suñu doom la suñu mbër la donc duñu la ngemb ne ay ca pour man loolu la quoi te lii c'était je me rappelle avant grand théâtre bi la woon ñu ngi doon préparer grand théâtre bi on s'est dit que ne defoon nañ Sorano mu fees gars yi ñëw ñëpp mu nice donc balaa ñuy woote waat feneen di wax gars yi ne leen di billet bi lii la VIP temps la dañ leen war a may ba pare bañ consommer ba doyal ba pare ñam avant première donc nit buñ boo wootee nit yi wuyu si la da nga leen war a may donc boo wootee ñëpp ñëw da nga war a génne azaka sax boo liggéeyee xaalis bu bëri da nga war a génne azaka pour man lii lu ma waroon mayee la def concert bu cher boo xamante ne nii da nga débloqué ay matériels yu cher a cher woote gratuitement ñëpp ñëw Yoff gépp génn mu am ñu jógee ba si yeneen dëkk yi sax jël oto ñëw Yoff di seetaan Yoff moo xewle woon donc perte wu ñu si dañ si gagné confiance dañ si gagné fierté aussi après pare lii gars yi tamit amaat beneen fidélité fekkaat ñu ba grand théâtre te xam naa d'ici 2020 dinañ defaat yeneen affaires yu gën a extraordinaire incha allah bu ñu si yàlla bàyyi ak jàmm bañ aboutir projet yi ñuy def donc ñu ngi leen promettre ay affaires yu extraordinaire yu ñëwaat incha allah. incha allah mu nekkoon samay noon nag ñu ñëw wax ci thème bi samay noon lu ko waral. bon xam nga samay noon ñoom la samay noon c'est-à-dire à chaque fois. c'est que à chaque fois da ngay am ñoo xamante ne duñ nangu daal li ngay def.
dégg naa ñu naan ñàkk noonu wóorul de. wóorul sax gis nga nit ki bu fekkente ne ñëpp dañ la bëgg rek tiiteel si li ngay def c'est-à-dire ñi nga xamante ne ñoom ngay gis ne ñi à chaque fois dañuy bëgg sa échec yow. ñoo lay rendre fort ñoo lay gën a yéegal sa niveau. à chaque fois ñi nga xamante ne dañ lay bañ yow ñooñu ñooy gën a tax ngay gën a liggéey. te lii pour man tolluwaay la woon kese avant may ñëw donc metti woon na trop gisoon nañ lu nekk gis nañ façon bu nekk façon galgal bu nekk gis nañ ko donc gis nañ ñi ñu bëgg ak ñi ñu bañ ñëpp gis nañ ñi ñu yéene lu baax ak ñi ñu yéene lu bon. waaw c'est comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek dafa amoon ñu ko gëmul am ñu koy fexeel. am ñu bëgg deewam donc kon ñun ñi nga xamante ne ay mbindeef kese lañ duñ dara buñ amee ñu bañ dañuy xam ne lii lu lew la luy yoon la donc te ñooñu ñoo lay rendre fort pour man nit ki boo amul ennemi doo dem quoi. d'accord Paco kan nga jàppee sa noonu Paco. man sama noonu mooy képp ko nga xamante ne daf may yéene échec kooku képp ku nga xamante ne damay def benn affaire mu naan yàlla bu mu réussir boo génnee benn affaire yàlla bu mu réussir nga génn di def concert yàlla na daanu fii c'est-à-dire képp ku lay yéene sa échec kooku mooy sa noonu pour man c'est-à-dire ça veut dire que nit ki nga xamante ne da lay saaga mën na la saaga sax parce que orgueil la wala benn compétition bu mu gis entre yow ak moom mais képp ku lay yéene échec si ngay préparer benn affaire mu lay ñaanal échec di la ñaanal nga am déception wala nga am benn faille pour man kooku bëggu la te man foofu laay gis ne nit ki bëggu la daal. c'est compréhensible ki nit ki ñëw am envie dépasser la ci benn niveau c'est-à-dire loolu compétition bu positif la quoi. mais dans la vie réelle ki lay yéene lu bon c'est-à-dire kooku bëggu la. te yooyu da lay taxal liggéey te man pour man boo amul benn motivation rek. c'est-à-dire doo dem boo amul képp ku bëggu kenn ne bëgguma lii kii dafa lii la moo tax ñii ñëpp ne Paco rek doo dem pour man foog nga am. ku lay bañ pour nga liggéey pour man loolu quoi. ñàkk noonu wóorul ci foofu lay jaaree nag di la laaj Paco sa relation ak yeneen artistes yi nga xam ne ñoo ngi fii nii ci Yoff. waaw ay relation yu nice sax yu rafet parce que fii ñun ñëpp ñoo far xam nga Yoff nekkul lu rëy te ñun ñoo defandoo affaire hip hop bi nii affaire de rap bi ñoo ko defandoo depuis balaa nit yi di ñu xam ma raconté la benn anecdote fii nii. bu jëkkoon avant may nekk artiste sax dama doon ñëw si concert yi di seetaan quoi man je me rappelle artistes yi bu ñu doon joué daawul am public bu ñu daan joué ay centaines de personnes d'habitude wala ay 200 bu bëree ba bëri parce que amuñu woon salle yu mag PC moo fi newoon comme salle donc artistes yi dañ daan joué ba pare wàcc di nekkaat di support yeneen artistes yi parce que loolu moo fi amoon benn affaire de fraternité la woon. loolu noonu raar na fi léegi da ngay gis artiste bu joué après day ñibbi c'est-à-dire manque day am quoi da ngay am benn code de popularité boo xamante ne doo mën a joué ba pare taxaw si public bi donc pour wax benn anecdote ne loolu bi muy door la woon donc ñun ñoo ko commencé ñoo ko bay doon ko defandoo suñu biir di supportante suñu biir ba ñun ñooñu ñëpp ñoo màggandoo te yàlla day def kii lañ xam kii dese nañ ko xam wala kii moo nekk si kaw kii mu ngi ñëw mais ñun ñëpp c'était au début ñun ñoo ko farandoo woon ñoo ko liggéeyandoo donc pour waxaat ne rek ay relation yu cool lañ am te yéene bi ma yéene sama bopp laa yéene bépp artiste bu nekk Yoff parce que fu may toog damay tiitaroo Yoff te booy tiitaroo Yoff boo si wéetee rek yow da nga groupement quoi da ngay waral di tiitaroo Yoff di geesu di gis keneen di tiitaroo Yoff tey bu yàlla defee yow nga sa mission pare nga am benn gëm-gëm que ne ñii nii yor lee ngay nii tey dinañ taxaw fi nga taxawoon wala raw la yow parce que li ñuy def nii nekkul ne dañ koy def ba béjaaw wala nekk ba am yenn âge yi di ko def benn passage la kese yàlla moo ñu nattu si représenté dëkk te nee nañ bëgg sa dëkk tam si jaamu yàlla la bokk bëgg sa xeet ñu bëgg suñu xeet di si yëngu ci wàllu musique donc dañuy ñaan tey bu yàlla defee bañ nekk si yeneen business mu ibbul ñu yeneen porte ñu mën a toog mën a dimbali ay nit mën a créer emploi weer di dee ngay fay ay nit ak sa propre emploi da ngay am tête tranquille conscience tranquille ne am na ay ñu ñëwaat tey ñoo xamante ne ñu ngi jël sa place di ko représenter dignement am talent sa xel day dal daal te man loolu laay ñaan ñëpp a si xaj yow mi may seetaan nga xam ne am nga envie def bu fekkente ne am nga avalu say parents am nga liberté wu def defal mais bu mu la tere jàngi bu mu la tere liggéey parce que loolu mooy base bi boo ko deful boo amul bailleur de fonds du moins boo amul retour sur investissement li ngay def day taxaw il faut nga am lu fi nekk mën a arroser garab bi mu sax. mais Paco depuis sànq bi ñu commencé say wax rappeur rek ngay wax mbalaxmaan yi la. waaw mbalaxmaan yi tamit si lañ bokk parce que xam nga man sama domaine rek laa maîtriser moo tax mais fii mbalaxmaan yi samay gaañ lañ. da ngeen di clash mbalaxmaan yi te pourtant yéen léegi rappeur yi dañu tàmmoo di clash mbalaxmaan yi naan lu ñuy def di te léegi ku di génne rappeur bu génn bu way album wala single te dugaloo ci mbalax rek day mel ni defoo dara. man loolu je suis pas contre de xam nga pour mu ñëwaat ci origine bi rap dafa jógee ci affaire sampling
sample mooy nga jël benn musique bu bokkul ci rap nga boole ko ci jazz dañ ko sample jazz musique Amérique la daal yooyu dañ ko sample boole ko ci li nga xamante ne moom mooy rap sample pop léegi ñun suñu affaire yi ñu am ñun ñu ne dañuy def rap ñun on est très bien placé ñu sample suñu instruments yi ñu moom. léegi nag lan moo tax rappeurs yi fu ñu toll di clash mbalax maan yi. peut-être ñu bëri te léegi da ngeen di dugal mbalax ci biir. mais déjà da ngeen di indi tama bi ba mu saf. xam nga li ma lay wax nii c'était au début gars yi comprendre ñu woon. biñ comprendre lañ commencé di ko def parce que musique day avancé en fait ku nekk yow instrument yi nga am tey boo gisee ay Nigéria seen afrobeat commencé dox seen beatmaker yi di utiliser ay sabar di utiliser ay kora di utiliser ay affaires yoo xamante ne c'est typiquement africaine ñun ñu moom ko ñooñu di ñu ko gën a bëgg ñoom ba si percer dans la ci côté international bi ñun ñu am ko fii ne duñ ko utiliser loolu ñàkk comprendre loon déjà léegi comprendre nañ gars yi ñu ngi jël ay affaire di sample kon léegi may ngeen ma laxmaan ni jaam non gars yi loolu mënul ñàkk xam nga lan la gars yi doon déplorer souvent xam nga day am ñu si ëppal par exemple tey man newuñu la bu ko def mais defee ko ak norme yi nga xamante ne dina respecté yow si li nga nekk. parce que ñoom rappeurs yi lu ñuy clashé yéen laay wax parce que rappeurs nga lu ñuy clashé mbalaxmaan dañ naan seen son instrument kese la amul thème amul lu am sens dañuy xëcc fii laal fii mais yéen tamit léegi yéen a ngi xëcc fii laal fii de. tamit bëree tudde mooy li ma lay wax xam nga musique day màgg à chaque fois li ma la doon wax mooy ñëwaat. c'est-à-dire boo nekkee si benn affaire nga bëgg nekk ku coincé si ay années 60 doo dem. bu jëkkoon man yaay nañ leen instant bii de fekk si ngeen leen de xam nga fekk si bi boo gisee am ñuy bañ ba léegi nii dafa nekk ñoo xamante ne par exemple à 80% mbalax lay doon à 20% rap xam nga mbalaxmaan est-ce que mas nga gis mbalaxmaan boo xamante ne dafa jël bitu rap mu si rap génne ko clip xam nga mësul am exactement parce que mbalax amul ay charte amul ay norme amul ay xam nga hip hop dafa am ay temps 4 temps lay doon peut-être yow doo peut-être ko xam naa ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan 4 temps la 4 temps yi da nga koy respecté exactement léegi 4 temps yooyu noonu bés boo ko génnee rek nekkatul hip hop du coup boo ñëwee chargé si ay percu chargé si ay marimba chargé si ay kora chargé si yeneen beneen façon musique nga ko war a tuddee mais pas rap yaa ngi comprendre xool man am naa benn son bu tudd xëcc mbaalam dama si def ay sabar ay sabaru ndaw rabin rek ca gin mu naaj ñëpp waaw demal àggaleen may ñu ci tuuti mais loolu man lii bi laa la may percu yi kese laa la may xam nga gars yi xam nañ xëcc mbaalam loolu nekk na loo xamante nii loolu xam nga bi yaa ngi wax polémique entre mbalax ak kii te boole naa si ay percu y a pas photo am na ay percu donc moi dama comprendre man depuis le début daal nekkuma di nga def muy bëri mais dama ko ciy boole pour tey képp kuy déglu sama œuvre mu am benn mélodie bu mu xamul bu mu dégg mu ne mais li may dégg nii c'est pas fréquent souvent si son yi de déglu ay rek ca kin di dégg affaire yooyu da nga naan waaw surtout sa xel day ñëw si culture Afrique sa xel day ñëw si culture lébu boo duggee tak nga gis ne culture lébu nga dugg gis ndaw rabin déggaat ca gin yooyu da ngay xam ne kii xam na fi mu jógee daal te loolu day wonewaat appartenance. téléspectateur Yoff TV internet Yoff TV yéen a ngi seen plateau guddi koor ma ànd ci ak ki nga xam ne mooy Paco Briz Paco est-ce que envisager nga un jour nga changer style dugg beneen style musique wala. génne album boo xam ne amul rap wala oui style musique. bon. xamaguma de personnellement xamaguma parce que affaire yi lépp day màgg lépp day jiyeeg ci kaw gis nañ fi ñu bëri bi ñu demee ba am benn âge bi nekkatuñu di def rap par exemple am na yenn musique yoo xamante ne day ñëw vers yow da ngay màggandoo ak loolu par exemple tey ñu ngi commencé man defaguma fi dara de man li ma génnee nii juste benn EP kese la gars yi génnee nañ fi ay album def nañ fi lu nekk man li ma def nii defaguma sax 0,5 si tiers wala quart lu ma war a génnee li ko am na affaire yu bëri yoo xamante ne génnagul donc boo defee lépp ba accomplir sa milieu bi nga xamante ne mooy milieu rap bi da ngay chercher yeneen univers tout en restant fidèle ak milieu bi nga nekk c'est-à-dire ut yeneen côté woy yeneen côté style bu bees ut li nga xamante ne mooy ay côté orchestre déjà maa ngi ko commencé di ko def depuis sama grand théâtre bi dama joué ak orchestre ut ay musiciens ay ñi di tëgg batterie guitare électrique fii piano donc c'est des trucs yoo xamante ne loolu mooy avenir bi tey boo amee benn contrat ci biti da ngay yóbbu say musiciens nga taxaw jouer musique loolu moom mooy musique quoi donc loolu noonu dina la permettre ba yow da ngay découvrir yeneen façon voix yooyu yor te xamoo ko woon yeneen façon vibe c'est-à-dire yeneen façon air yooyu defee te yow xamoo ko woon déjà ñu ngi ci gëstu ñu ngi ci liggéey quoi. D'accord Paco il est tradi wala moderne.
man je suis tradi moderne ñaar yëpp laa boole déjà day feeñ sax si souvent sama ay yenn solu damay bëgg di sol ay affaires yu archaïque ay affaires yu vintage c'est-à-dire lu yàgg donc dama koy gën a moderniser tamit mu gën a c'est-à-dire tradi moderne laa gën a bokk féetewu ma fenn daal. D'accord Paco nan nga gisee en tant que jeune comportement jeune yi léegi ak manque d'autorité beeg yooyu vis-à-vis des parents. waaw loolu moom pour man débat la boo xamante ne tey bu ñu si doon waxtaan dina jël temps trop parce que. mais en tant que porteur de voix. en tant que porteur de voix li ma si gis mooy pour man éducation de base mooy lépp quoi éducation de base du coup léegi liberté bi dafa bari trop entre xale yi ak seen ay parents maanaam contrôle bi amoon par exemple si suñuy jamono ñoon gisatuma ko ci jamono yi léegi wala bu amatul tam bareetul daal. liberté bi dafa bari surtout xale yi jigéen yi. dafa bëri donc dëkk bi moo avancé de telle sorte que Android yi iPhone yi donc da ngay nekk sa nekk yaa ngi ci monde bi. D'accord. Du coup internet benn poubelle la benn mbëbës la rek mbalit la soit nga for fa lu lay. à qui la faute donc internet mooy faute bi yow. pour man avancement wu technologie moom mooy problème bi parce que à chaque fois da ngay sax seetaan benn genre dama lay jox benn exemple di nga toog ci benn salle parents yi toog xale yi toog. manque de communication day feeñ parce que dañuy toog di seetaan ba nii su may joxee exemple ñiy toog di ma seetaan nii tak am na ñoo xamante ne ñu ngi déglu de mais ñu ngi sëgg seen téléphone yi c'est-à-dire ñu ngi voyager tout en restant fi ñu nekk ñoom. mais looy wax ñi nga xamante si ni ñu bëri comme parents yi wala adultes yi dañ ko giñ yéen artistes yi parce que ñu ci bëri dañ naan xale yi léegi artistes yi la ñuy copier. ci ñoom la ñuy xool. waaw xam nga. ku nekk ak li nga xamante ne ni moom ngay wane tey man rus naa nit di copier si man benn affaire boo xamante ne safaan lay doon si moom. bu may reculer waat tuuti si ay questions yu ma posé woon maa ngi lay wax ne am na yu bëri yoo xamante ne dama ko bëgg di joomale daal sama bopp. mais yow mais d'une manière générale parents yi dañuy accuser trop li nga xamante si ni mooy artistes yi wala célébrité même bu dul parents yi certains adultes dañ naan xale yi léegi dañuy roy ñi célébrité yi ni ñuy gis ci télé bi ñooñ la ñuy toppandoo. exactement da nga ma dog rek mais fa laa jëmoon c'est que man li may illustrer day door si damay def origine ba pare soo ko ñëw si li ngay wax d'habitude man je suis noonu laa mel soo ma posé question damay bëgg wax la historique ba pare indil la si man laay dooree ak fi mu commencé daal maanaam technologie bi mu avancé si la artistes yi gën a am visibilité pour delluwaat si affaire u cosaan bi si delluwaat si affaire u base bi communication bi manqué c'est-à-dire yow ñi ngay suivre noonu tey bu amoon benn genre limite bi nga xamante ne tey sa parents yi à 14 ans duñ la bàyyi nga nekk sa vie yëpp nekk sur internet doo am référence boobu noonu sa kay kese ngay def référence sa parents yi nekk say idole mais technologie daa avancé ba temps bi dafa internet technologie dafa avancé ba temps bi daf ñu gagné tey parents yi tey ñu ngi daaxanteeg dépense ñu ngi daaxanteeg yére bi kii war a sol korité ñu ngi daaxanteeg lii ñu ngi daaxanteeg lii dëkk bi gën a metti talluñu sax xool seen doom yi du coup boo amee chance tuuti nga xaw a conscient wala nga consciente que ne am naa avenir bu ma war a mën a mëne sama papa tey chaque jour mu dem lijjanti di dépense dans 50 ans di du mënati dara wala dans 20 ans dina retraité yow nga conscient nga ne man kat dama war a nekk relève loolu bareetul ci jeunes yi léegi xalaatuñu d'ici 5 ans la lañ war a nekk du coup damay ñëwaat ci loolu léegi ñun am nañ benn part de responsabilité muy artistes yi nga xamante ne tey dañuy wane image boo xamante ne du dëgg ci ñoom par exemple yow mën nga baax intérieurement mais li ngay wane da ngay vendre rêve donc yow ñi ngay vendre rêve bi mooy jeunesse bi ngay vendre rêve bi yaa ngi yor oto yaa ngi yor xaalis c'est-à-dire réaliser nga ba pare mais tey bu fekkente ne da nga am ay jeunes yoo xamante ne lay suivre te yow joxe woo message yu dem leen jàngi wala joxe woo message yu dëkk bi doxul dañ ko war a doxal joxe woo message yu tey lan moo tax parents yi waxatuñu dëkk bi lan moo tax lii lan moo tax posé woo yenn question yi nga xamante ne tey idole boobu noonu nga nekk ci kenn mu lay bàyyi xel ne Paco kat mu ngi wax ci dëkk bi Paco kat mu ngi delloo xelu gars yi na ngeen jàngi na ngeen lii na ngeen laa du conscient que ne loolooy dëgg day jàpp ne chaque jour bling bling la image yu rafet solution bi nag dina neex du neex mais ku ci nekk responsabilité sa wàllu bopp la ku am chance peut-être di développer affaire yu mature yàlla dimbali na la mais ku xaw ak inconscient tuuti. yow ci vague bi ngay bokk quoi. tentation yi da lay yóbbaale exactement voilà. en tout cas daal lu mu ci mënti doon dama lay wax rek benn preuve parce que war na ñuy joxe bon exemple man am naa ñees boo xam ne sama doomu grand frère la elle a 4 ans mais su ma nekkul kër gi day jël
téléphone toog nee na animatrice la commencé jël affaire taxaw di kon yow déjà nekk nga référence gis nga taxaw nag commencé xappal bii kii man ko man defewu ma nii émission exactement donc ñun ñii tamit am nañ ci part de responsabilité bu mag a mag léegi nag Paco émission bi presque tire à sa fin bala ñuy dem nag dañuy dem ci question divers yi parce que man maa ngi fi mais damay transmettre laaj yi nga xamante ci nii fan sa Paco yi ñu ngi koy laaj bëgg nañu xam Paco lan mooy couleur préférée man j'aime bien noir bëgg naa noir trop sax. pourquoi noir c'est triste de. non am daal xaw ma daal man noir daal bëgg naa ko daal. daf la neex neex na ma trop. d'accord sa plat préféré. ceebu jën. Penda Mbaye. waaw bu xonq alab lébu. bu xonq bu am walas ñu roof ka xooñ. lan mooy walas. walas mooy ton xam nga walas yow. xaw ma ko de. yow doobu lay wax na. non am na ñuy seetaan te xamuñu ko tamit. walas non yoof ñi di seetaan ñëpp xam nañu walas. non nee naa la yoof kese seetaan nañu. exactement waaw walas moom mooy ton. ton bu bees nga def ko ceeb bu xonq loolu dafa doy waar. d'accord Paco lan nga gën a bëgg. si ban ko ne. ci lépp. qu'est-ce qui te fait plaisir. man bu ma amee xaalis nekk na lu mu bëgg parce que xaalis da lay permettre nga mën a dimbali nit yi nga mën a faj say soxla nga mën a kontaanloo ay nit yu nekk ci souffrance wala nga mën a faj nit ku feebar xaalis lenn rek la mënul faj mooy nga war a dee nii ne da nga war a dee mais mën na faj gàcce daal. ma faj gàcce te ñu bëri dañuy yaakaar ci yow te li ngay faj xaalis la donc nekk na lu mu bëgg daal. d'accord Paco mu légal nag mu nekk loo xam te ne liggéey nga ko mu légal. d'accord fans yi ak téléspectateurs yi bëggoon nañoo xam tamit Paco lan la gën a bañ ci comportement. waaw man moom de nature bëgguma kuy fen koo xamante ne day maanaam du wax dëgg daal soit nga seq ak nit benn affaire mu lay gëmloo loo xamante ne nii wóor na ko ne mënu ko côté business laay waxee ba ci jours yi mu yaaxal la li nga waroon def parce que accomplirul li nga xamante ne moom ngeen waxante woon. loolu laa gën a bañ. sa plus grand défaut. sama plus grand défaut peut-être dama ouvert de trop te yenn saa yi da ngay am souvent da nga war a fermer wu. su fermé nag si koo xamante ne xamuma ko carrément en fait mais bu ma xasee tante nii bañ am benn affinité rek après damay open quoi damay ouvert te des fois di nga gis yenn affaire yu ñu la def yoo xamante ne mënoon nga limiter nit ba du xew. d'accord loolu loo fait mais doo ko mën a bañ da ngay mel ni nga mel kese. qualité. plus grande qualité. bon peut-être yërmande ak gaaw a yërëm nit daal. d'accord loolu bokk na si lu ma seetlu daal ne am na man maa gis problème mu nit war a am problème bu ma gérer sama problème dama koy fàtte parce que du ma bëgg nit di toog di jàmbat wala mu am lu mu war a faj mu tiis la ko te yow da ngay am ay 1000 problèmes. d'habitude ñun souvent man sax wala yeneen gars yi nga xamante ne peut-être yàlla may na leen benn tour wala benn nit yi xam la souvent yow da ngay am souvent. tendance di defal nit yi par exemple da ngay am souvent tendance di faj ay soxla te yow par exemple boo amee soxla doo xam ku la koy fajal du coup doo bëgg di taxaw fenn di ñaan wala doo bëgg di maanaam ngor gi ak jikko ji nga xamante ne moom la yaree ni da lay topp par exemple mën naa la expliquer man. tey bu ma ibbi woon sama téléphone nii mën naa la limal sama ay contacts yoo xamante ne nii tey lu ma soxlaa peut-être bu ma leen tiisoon sama soxla du fanaan ñu nit ñi xam ay millionnaire wala du ma si woo nit di ko tiis soxla. tey pour man loolu liggéeyul mënu la satisfaire tey koo wax ne da nga am problème. bu la ko fajalul xamal na la bu la ko fajalee tamit xamal na la. du ñàkk nag nga am ay bras longs du ñàkk nga am ay nit yoo xamante ne dañ lay yéene. comme yow ni ngay gisee nit yéene ko ñëw nuyu ko benn affaire nga xam ne am na soxla boo xamante ne tiisu la ko mais xam nga ko. je préfère loolu. d'accord mais jikoy lébu yi dafa ma topp trop man moom. mooy volet bi nga xamante si di ñëpp seedeel nañ ko Paco mu nekk volet social bi Paco dernière question divers mooy fans yi bëgg nañoo xam ndax Paco c'est un cœur à prendre. mooy loolu mooy lan. un cœur à prendre rek. ndax am naa ku ma nekkal wala déet. waaw ndax yow tu es un cœur à prendre wala fees na. non man marié gu ma je suis pas marié je suis célibataire. Tu es célibataire ou en couple? Non, alors je préfère noppi. Je préfère bañ si wax. téléspectateur ñoo koy laaj ndax Paco il est c'est un dinaa si cœur prononcé à wu prendre. après bu may tagg jabar naa leen wax ne am naa soxna. da ngaa ragal wala. du ragal daa am ku nekk si ruq bi di seetaan wala. non même pas. non tey lépp dafa war a leer ndax Paco c'est un cœur à prendre ndax fans yi bëri nañ xale yaa ngi def seeni façon ñi bëgg a dugg.
non ñii di waaj a dugg ku bëgg mën na ñëw non daal pour l'instant daal ça va man maa ngi ci sama job amaguma soxna maa ngi wër jabar. d'accord pour le moment soxna laay wër amaguma soxna daal. d'accord téléspectateurs yi ñoo ko déggandoo Paco nee na amagul soxna lay wër donc Paco c'est un cœur à prendre dañuy dem nag seetaan dernier clip bi bala ñuy tëj émission bi muy Alsane bu baaxee rek ñu dem seetaan clip boobu di Y'a pas photo. cooli bëri na ma dégg-dégg ku ci nekk xam nga ki la mën dañuy bañ ba tey rek yàgg-yàgg ma fi nekk sikki sàkka c'est le minimum xamante nañ suñu biir kon jarul yëkki mbagg bu ñu yaay diw amul luñ ma ëppale du talent du style du dara xanaa njëkk a siiw rus naa génne projet bi nga génne bi laay walaay di nga compo di nga jëli ndaare di nga redoubler bu yàgg bu fi tem bi doonoon compo gis naa da nga bëgg a mel ni man mais noonu ni nga yàppa photo projet baa ngi jéggi raay bu génne dina suul sa label maa ne bu ma photo ay poto kaa ñu jël photo te ma happy birthday damay dagga carrière am si mel ni gâteau melomaan yi dekk seeni nopp comme cadeau képp ku ma déglu gis 100 mètres li may daw a bëri seen bopp bëgg mel ni man yàppa photo dakk solo fii prise non yàppa photo ay poto ma ne bu ma photo te ma happy birthday damay dagga MC si mel ni gâteau non yàppa photo yàppa photo non y'a pas photo, y'a pas photo, non y'a pas photo, y'a pas photo, non y'a pas photo, y'a pas photo. Rappeur yaa ngi di ma safay kakatar ñoom ñëpp ndiroo fu ñu dem tellement dañu mën a copier ba doo ci xamee kenn Chine populaire ay dañu bëgg a soppi game bi Atlanta ma dikki ne leen noonu damay defi attentat di gën a doo ba romb yanu benn Jakarta te kenn du ma def te man ne leen Paco dina génn tàkk di tàkk ba génne fo bi lakk dina génn lakk di lakk ba génne di bi lekk dina génn lekk di lekk ba waccu depuis 2014 sama premier son ba léegi maa ngi briller fu ma fël gaay naan ma diw ma dox tey maa ngi nii si du jàmmi borom te ci lancé boobu laa ne te ci xam sa bopp gën ñu naan la yow yaay diw du ci ñàkk ñu ci bëri bëgg shine like ciw bëri ñu la boy ku ñëpp tifli di nga tooy te daf ngay diw bëri bay ni nga waj yaa ngi lay biw bëgg nga mu leer fokk ngay def diw xesal bëri bay même buñ àndoon 2000 photo sax man nag ñoom y'a pas photo selfie mbaa photo sa montage la jël nga collé ko y'a pas photo bëgg mel ni man y'a pas photo dakk solo fii prise non y'a pas photo ay photo ma ne bu ma photo ne ma happy birthday damay dagga MTV mais di gâteau non y'a pas photo y'a pas photo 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 non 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 y'a pas pho
allo d'accord Paco mu nekkoon Yapa Photo bëggoon nañ nag nga décortiquer ñu ko bala ñoo tëj Yapa Photo pourquoi Yapa Photo. waaw Yapa Photo mooy benn terme la rek français la c'est-à-dire xam nga lii c'était au début daal lii c'était en 2017 bi may waaj a génne sama projet la woon bi may waaj a génne daanu rap mooy EP bi donc mooy woon premier son bi annoncé projet bi donc dafa nekkoon loo xamante ne day ñëw pour wan gars yi ne leen ñëw naa maa ngi bokk ci géew bi léegi c'est-à-dire képp kuñ la bëgg wane ne yéen ñaar yéen am style bu niroo wala da ngeen bokk ni ngeen di rabee wala kii yàq moom ku gën a aay nga ne leen Yapa Photo donc Yapa Photo c'est-à-dire maak moom mënuñu yem daal c'est-à-dire Yapa Photo quoi. amul naxasaare. loolu la quoi. d'accord mu nekkoon nag tey seen plateau guddi koor spécialement tey nag ma amoon plaisir dalal fi ko xam ne Paco Briz artiste boo xam ne kenn dootu ko laajte fii ci Yoff Paco ma bàyyi la rek nga wax sa mot de la fin tàggatoog ak fans yi ak téléspectateurs yu toog di ñu seetaan. waaw mot de la fin bi lenn kese la mooy di remercier ñi nga xamante ne tey fi tey buñ demee ba àgg ci benn niveau bi ñoom ñoo tax buñ demee ba nit yi di ñu ràññee ñoom ñoo tax képp koo xamante ne dégg nga lii rek di nga retrouver wu ci li may wax parce que mës nga ci teg loxo di remercier ñooñu ñëpp plus particulièrement waa Yoff di leen delluwaat njukkal di leen wan ne lépp door fii la dooree te base mooy lépp te man confiance bi ngeen am ci man laa am ci yéen tamit noonu la demee donc di wax ne day gën a commencer waat rek ñi nekkaat ci liggéey bi toogoon nañ benn période nekkuñu ci dara génnewuñu woon son Covid bi la woon ay affaires yu personnel la woon vie privée la woon donc tey ñu ngi waat ci projet yi ñu ngi waat ci lépp ñëwaat nañ en force di liggéeyaat ci yeneen activités yoo xam te ne nii ñu ngi ci war a liggéey ak ñëpp muy Yoff muy Sénégal muy yenn partenaires yëpp di remercier Sias ci invitation bi di la remercier yow Thiat ci dalal bi ma dalal di remercier waa Yoff TV di remercier sama parents yi sama yaay sama tante sama papa sama bàjjen cousin yi mbokk yi Yoff en général Sénégal en général waaw Paco Briz la woon di ñaanal ñëpp jàmm di baalu ak ñëpp voilà. Le plaisir est partagé Paco xanaa rek di la jaajëfal yow tamit ci li nga ñëw ci sunu invitation bi temps yombul mais depuis 22h yaa ngi fi accompagner ñu émission bi nga jaaral ko yoon macha allah j'espère que ni fans yi kontaan nañ téléspectateurs yi Yoff tamit kontaan nañ waaye bépp sénégalais tamit bu ñuy suivre ci diaspora bi kontaan di wax nag lépp luñ fi wax rek ca jaarul yoon ñoo ngi jéggalu waaye nag di tàggatoo di nuyu tamit Ali Géral sama naataango sama confrère moom nag tey ñëwul dafa am empêchement di nuyu tamit sama confrère Mamadou Mbaye Garmi jaajëf big up le frangé namu naa la torop di remercier nag toute l'équipe technique son et lumière Alassane Ndion Lay Ibrahima yëpp nuyu naa leen di jaajëfal tamit team Yoff TV muy moo xam présentateur nga wala présentatrice ñi fi jaar ñëpp depuis ce matin di jaaral émission yi yoon nuyu naa leen jaajëfal naa leen di remercier DG ndax moom tamit lépp moom la moo ñuy yokk jom di remercier nag ki nga xam ni mooy Sayer si borom si élégance sama sponsor officiel si guddi koor gi macha allah ak ay tenues yu am jom chaque jour mu génn ma foo xamante si nii mooy loolu après nit ñi dañuy kontaan moom nag mi ngi benn tali képp ku ko bëgg contacter rek day def prêt-à-porter day ñëw tamit sur mesure Sayer si élégance fee ca benn tali nuyu naa la di nuyu waale tamit Mariama Danso madame Dir ana rek di leen jox rendez-vous demain incha allah ci même heure même fréquence ak beneen plateau beneen invité ci seen plateau spécial guddi koor Paco nag ma bàyyi la nga acapella ñu tàggatoo digoon waxoon naa la di nga ñu may ñun caat yi benn de bala ñëw tëj. caat nga bëgg ba may la. situation oblige. ñu xool waaw caat mooy ki mujj ci famille mooy ki gën a réew loolu la gars yi wax bul gis ne dama lay classe caat noonu la demee takkal téere ñaanal yàlla la fa la caat Paco woyal caat yi
Poko woyal caat yi noonu la demee woyal caat yi ok noonu la demee ñoo ngi si weeru koor ñu ngi waaj a doog caat nee na moo njëkk naan orul woon moo ngi jël tàndarma di xamp sax orul woon caat day jëndi mburu bu bees jox si liver diw si ton wala chocolat ma moo ko moom bokk nag si côté ne kenn du ko laal te warul woon P-Breezy nga bii dañ kon caat jëlal loolu. ay ca jaajëf kontaan merci beaucoup merci à tous nos téléspectateurs rendez-vous demain inchallah d'ici là portez-vous bien. Tek fi tànk ñu ne danga soof fàtte na ni danga dëkk for the night boo may dingat ni nga danga toog xanaa yëgoo ni